أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. سورة التكبير سارو مولي جانتبي مكية كجور مكة تسلم جروم ينتلا وعشرون يعرف آية تنتكاو تبري. بسم الله يسلم سما وقت توري بورا الرحمن بور باي أجيرم بولم من دب شادنا الرحيمي كي أجيرم بولم جلي الله تعالى خيره. ينجبي صلى الله عليه وسلم وحنا نه képp koo xam ne bëgg naa janoog àllaaxira ba mel ni yaa ngi koy gis jàngal saar yi de iza waqaati iza shamsu kuwirat iza samaa'u fatarat iza samaa'u shaqqat de yooyu niñ melalee àllaaxira mu benn saar bu ko melalee àllaaxira de te képp koo xam ne bëgg ngaa janoog pencam yàlla rek jàngal saar yooyu de saar yi yëpp pencam yàlla rek lay melale de. buur ne ida kuwirat ndem wageef na ash-shamsu jant bi kuwirat wageef na ko keroog boobu alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdarat lam teewal ndax yiwla wala ay de. yàlla bu muree bu wagee jant bi nga xam ne leer gi ci nekkoon yëpp dindi na ko leer gi ci nekk yëpp dindi na ko mujj ñuul kukku keroog bu loolu amee mooy rek pencam yàlla taxaw ne keroog jaam bi lépp lu mu defoon ci yu wala mbon rek yàlla dana ko teewal de. wa idan kadarat ndem fere jeef na an nujuumu biddiw yi in kadarat fere jeef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de. bu nga xamee ne jël nañ biddiw yi comme ku jël jaas rek di ko fere ji muy wadd ñii daanu ñi leen les keroog boo gisee loolu rek keroog lay bakkan di xam lépp lu mu jëfoon de. wa iza suyirat ndem doxloona aljibaalu doji suyirat doxleef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan ma axdara lam teewal de. keroog bu doj yëpp jëlee montagne yëpp dox ñoom ñëpp ñi jëm ci penc ma mujj ñoom ñëpp nekk di ay pënd tasaaroo keroog nit ki dana xam ci lim jëf ndax lu baax la wala lu bon la de. wa ida uttilat ndem booyeleef na al ishaaru gilem yi yuki uttilat booyeleef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan ma axdara lam teewal de. ndem yiw la wala ay la de keroog ba nga xam ne tey jii ku nekk yaa ngi moom sa gétt ñii ñi ngi moom seen gétt ak nag seen gétt ak gilem seen gétt ak fas seen gétt ak xar seen gétt ak bëy ku nekk yaa ngi ko yor waaye buñ gisee pencam nga xam ne yàlla rey na ñëpp xotti suuf si asamaan si yëpp mu bàyyi bay yeeg fas yeeg mbaam yeeg gëlëm yi yëpp mu booy leen amatuñ kenn ku leen di sàmm mi ne keroog boobu keroog bakkan dana xam lépp lu mu jëfoon de ci yi wala ay def. wa ida xushirat ndem pangeef na alwuusu njaali xushirat pangeef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal ndem yiwla wala ay la de. wa ida sujjirat ndem balleef na wa ida sujjirat ndem taaleef na ak bixaaru géej yi sujjirat taaleef na leen ñu mujj géej yëpp mujj nekk safara mu nekk keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de ndem yiwla wala ay de. wa ida zuwijat ndem lënkaleef na an nufuusu bakkani zuwijat lënkaleef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan ma axdara lam teewal ndem yiw la wala ay la de. ñi ne lënkale boobu mooy doomu aadama xam nga bu dee roxam dañ koy dindi waaye keroog dañuy jël roxo gi ak jëmm ji ñu ànd de. wala ñu ne déedéet doomu aadama bu nekk ñu ngi ko lënkaleeg ci yéeféer bu nekk ñu ngi ko lënkaleeg seytaanem de. wala ñu ne déedéet jullit bu nekk ñu ngi ko lënkaleeg jëfam yu baax yi de. malaaka bu baax bu ànd ak moom ñu ne déedéet yahuud yi dañ leen di lënkale ñoom rek ñooy ànd nasaraan yi ñoom rek ñooy ànd
julli ñi ñoom rek ñooy ànd dañuy def benn lënk rek dem de ku nekk ñu ngi la lënkaleeg sa morom de mi ne keroog bu loolu amee alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de wa ida suilat ndem laajeef na al mawudatu ferewu jigéen wa di wuñ rey suilat laajeef na ko bi ay zanbin ci ban bàkkaar qutilat la rayeef la keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de mooy jiitu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo arab dañ daan def bu ñu amaan doom ji jigéen man dem bay waaji màgg rek bay waaji am jëkkër dañ koy jël ray ko mu ne nag pencam yàlla xale yi jigéen yooyu yëpp ñu rayoon yàlla dañ leen laajee ci ban bàkkaar la ñuy ray de waaye la ñuy tontu mooy amul benn bàkkaar dañuy ray noonu rek mi ne keroog boo gisee loolu animat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de wa ida nushirat dem wisaareef na as-suhuf téere yi nushirat wisaareef na leen ku nekk ku jàpp ku jële mi ne keroog alimat xam nafsun bakk bépp bakkan maa axdara lam teewal de boo xamee ne yàlla tasaare ni téere yi mu wal ko téere yëpp dem ku jëlee ndeyjooram dem aljana yàlla nañ ci yàlla boole ku jëlee càmmooy dem sabara yàlla nañ yàlla musal ci mi ne keroog bépp bakkan dana xam duñ defoon de wa ida suayrat ndem taaleef na aljahimu safara suayrat taaleef na ko keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de mi ne boo xamee ne nag jahim mi ne wa ida kushitat ndem ñoreef na assamaawu asamaan kushitat ñoreef na ko mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de mi ne keroog waa xamee ne kii asamaan si yàlla ñori na ko nag dindi ko ba mu set wecc nga xam ne asamaan dootul nekk ci àddina mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de wa ida suayrat ndem taaleef na ak jahimu safara suayrat taaleef na ko yàlla taal jahim nag safara mu ne tekk yàlla taal ko mu tàkk mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal de wa ida uslifat ndem jegeleef na aljannatu aljana uslifat jegeleef na ko bu yàlla jegelee aljana nag ñeel ñu ñoom ñi dugg ci mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa axdara lam teewal ndem yiw la wala ay la de loolu yëpp pencam yàlla lay jàngale ne li yëpp pencam yàlla lay xewe de bur ne fa laa uqsimu danu mu gañ bil xunnasi ci aji jattu bil xunnasi ci aji dellu aljawaari yay aji daw al xunnasi yay aji nëbbu mooy juróomi biddiw yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak jant beeg weer zuhal mishtari ak mirrit ak zahratu ottaariti yooyu noonu mooy biddiw yi nga xam ne ñoo ànd ak jant bi yàlla mi ngi ciy gëñ de wallayli gëñ dama guddi ida asasa ba jubloo ak lëndamam de wala ba dëddoo ak lëndamam de wa subhi gëñe na ma suba ida tanafasa ba mu nokkee ak leeram de wala ba mu tàllalee ak leeram lim doon gëñ innahu naka moom la mooy alquran ji la qawlu rasulin waxi yónnent bi yàlla karimin ngay aji tedd de alquran ji nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yónnent bi mi ne waxi yónnent bi la de mooy lan yàlla moo ko yónnee ay malaaka jox leen ko ñu ñëw indi ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de waxi yàlla dafa bëgg waasita waxtu nekk te jibril mooy waasita mooy xam ne moo dox diggante moom yonent bi alquran ji nag yàlla moo ko yónnee ab ndawam ndaw loolu mi ngi tudd ndaw loolu malaaka la te jibril la tudd de ku tedd la fa yàlla de zi quwwatin kay borom ak kattan makinin kay borom daraja inda zil arshi fa borom arash de mu ne jibril moomu nag malaaka boobu di wàcce alquran yi ndaw yàlla loolu mu ne borom kattan la ndax bépp dëkk boo xam ne mooy leen yàlla nar leen aar rek jibril moo leen xaatu ñoom di dee de te ku am daraja la ci yàlla moom jibril de mutaain kuñ topp la sama foofa aminun kuñ óolu la de kuñ topp la nag ca kaw asamaan malaaka yëpp dañ koo topp ndax mooy seen jiite aminin kuñ óolu la ci wax yu gi nga xam ne moom la yàlla di jox yonent yi moom rek lañ ci óolu de lim doon gëñ nag mi ne wama saahibukum déet seen àndandoor bi majnuunin muy kuñ dafal de seen àndandoor bi du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dof de yéen xam ngeen ne sax du dof ndax ci yéen la juddu am ñeent fukki at am juróom fukki at mosu leen koo gis muy mocc ko parce que mosu leen koo gis muy def yëfi dof mosu leen koo gis muy wax waxi dof moo tax mu xam ne seen àndale bi yéen dofu leen junne jàppale
kon bu ma leen waxee ne seen àndaal bi ndax ànd ngeen ak moom ñeent fukki at juróom fukki at mosuloo leen gis luy wane dof te yéen a ngi gis ay dof de kon xam ngeen ne kii dofut de wax ji yëpp loolu rek la doon gëñ pour wane ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dof de baa mi ne mu'tazila yi ñu ne fii lañu réeree wax ne laay ji ni mu am yëpp yonent yàlla Muhammad lenn rek lañ ko bi dàqal mooy du dof loolu rek lañ ko bi dàqal te Jibril yàlla wax na ko ci ay wax yu bari di quwwatin inda dil arshi makinin muta'in sama amin yooyu yëpp yàlla wax na ko kon Jibril moo gën yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi ak dof rek lañ ko bi dàqal baa mi ne déedéet ñoom dañoo dof dañoo réer rek moo tax mu ne bu la koy leeralal nit ñëpp buñ dajee malaaka yëpp dajee malaaka yi ñoo gën nit ñëpp ndax lu tax malaaka yi amul kenn ku wàññeeku ci ñoom ñëpp mat ndax laa ya'suuna Allaaha maa amaroon wa yaf'aluuna maa yu'maruun ñoom ñëpp mat nit ñi ñoom ñëpp buñ dajee am nañu ci manqué am na ñoo xam ne ña ngay mooy yàlla am na ñoo xam ne ña ngay manqué na ngay def kon malaaka yi ñoo leen gën si buñ dajee ñëpp waaye nag bu fekkee ne dañuy tànn ci biir nit ñi di tànn am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoo gën malaaka yi de yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën mbooleen malaaka yi malaaka yëpp buñ dajee yonentu yàlla Muhammad moo leen gën ndax ku mel ni moom amul ci ñoom de kon moo tax yonentu yàlla Muhammad moo gën Jibril ku dul Jibril sax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën de waaye nag li ci am daal mooy nit ñëpp buñ dajee nekk ne malaaka yëpp nekk ne ñaari mbooloo yu seet ku ci gën mbooloo malaaka yi ñoo gën ndax ñoom kenn manqué wut ñoom ñëpp mat ñii am nañu manqué ci ñoom waaye ñenn ci mbooloo ci nit ñi bu leen jëlee teg leen ñoo gën malaaka yi de leer na wala qad ra'aahu gis na Jibril gis na Muhammad Jibril wala qad ra'aahu gis na Muhammad Jibril bil ufuqi ca gox ba al mubiin ngay aji bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na Jibril comme nañ ko jàngi woon ci saaru nag bi ne wa maa huwa déen moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi daniinin muy aji nay alal ghaybi ci wax yu jëlee wax yu gii nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na yu jëlee ma ngi koy jotal rek wa maa huwa déen moom alquran bi qawli shaytaanin muy waxi shaytaan de rajimin ka di kuñ dàq def wax mi ne alquran ji duur waxi shaytaan de kon fa ayna tazaabuuna fan ngeen di sooboo wan yoon di weddi alquran de kon yéen fi ngeen jëm bay weddi alquran li tax ngeen di weddi alquran xam ngeen ne lii wax ju bàyyeekoo ci yàlla te Jibril moo ko wàccee ci yonent yàlla Muhammad jëlee ko ci yàlla muy wax joo xam ne wax ju dëgër la wax ju wér la boo xam ne ci yàlla la jógee lu tax ngeen koy weddi de in huwa moom alquran la dikrun dara waare la lil aalamiina ñeel mbindee fi de ñeel nit ak jinne de liman shaa ku mu soob minkum ci yéen an yastaqima mu jub de ku mu soob nag nga jël bàyyi li nga nekkoon ñëw gëm alquran rek waaye nag wa maa tashaa'uuna déebut soob leen ci njub illaa an yashaa allahu ndara bu soob na yàlla de mi ne jub nag kenn mënu koo def li du ci mashiatullahi rek ci ngeen mën a jubee de rabbul aalamiina yàlla muy borom mbindee fi de sooratul Infitar makkiyatun ka jóg makk la ci son juróom-ñeent la tisaa asharata juróom-ñeent fukk la ay tan ci kaw def de bismillahi sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aj yëram mboolem mbindeef ci àddina rahimi kay aj yëram mboolem julli ci àllaaxira de idan fatarat ndem xotteeku na as-samaa asamaan in fatarat xotteeku na mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa qaddamat lam jiital waa axarat ak lam yeexee de wa iza intasarat ndem wisaaroona alkawaakibu biddiw yi intasarat wisaaroona mi ne keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa xaddamat lam jiital ci jëf wa axarat ak lam yeexee de wa iza fujjirat ndem ballaleef na albihaaru géeji fujjirat ballaleef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa xaddamat lam jiital ci jëf wa axarat ak lam yeexee de wa idaa buqtirat ndem jéqeef na alquburu bàmmeeli buqtirat jéqeef na leen keroog alimat xam nafsun bépp bakkan maa qaddamat lam jiital waa axarat ak lam yeexee de mi ne boo gisee asamaan si xotteeku nga gis biddiw yëpp tasaaroo nga gis géej yi amatul frontière géej yëpp a ngi amul géej gu saf xorom amul géej gu saf bu neex yëpp a ngi dajaloo rek ñoom ñaar géej yi àddina yëpp dajaloo mi ne boo gisoo la nga gis tamit bàmmeel yi li suuf suuloon ci biiram yëpp génnee li nekkoon ci moom yëpp mi ne keroog boo gisee loolu mi ne keroog
lay doomu aadama di xam lépp lu mu jëfoon ak lépp lu mu jëfoon ci mbaax ak lépp lu mu jëfoon ci lu bon keroog danañ ko teewal de yaa ayyuhal insaanu e yow yéeféer maa na lan garraka moo la xor bi rabbika ci borom sa alkarim borom bay aji tedd de mi ne yow nit ki yow yéeféer bi ana lan moo la xor ci sa borom bu tedd bi de alladi borom bi nga xam ne xalaqaka bind na mu la fa sawaaka tam xemala la sa te bind la bind bu rafet bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarrawu jaaloo dafa réer rek ndax doomu aadama dafa bëggoon wax ne ko sa mbaax rek mooma beewloo moo tax yonent yàlla Muhammad xam ne jaam bi bu waxee loolu du gën ci moom rek mi ne ko xarrawu jaaloo de dafa réer rek yàlla nit bu nekkee ci teraanga ci xéwal doo yëg ne teraanga gi ndax doo yëg ne lii xéwal doo ko yëg ndax nekk gi nga nekk ak xéwal gi doo yëg ne xéwal waaye bés boo ñàkkee xéwal gi rek da nga xam ne xéwal nga nekkoon de courant ak am solo ci nit boo ciy dund di ko gis waxtu nekk da ngay jàpp ne du dara waaye bés boo ko ñàkkee da nga xam ne xéwal la de da nga xam ne xéwal dëgg la de loolu tamit bés boo nekkee mbër moom ni yàlla mu lay defal teraanga di la defal xéwal yëpp mu koy am mu la koy defal doo yëg sax ne ndax xéwalam gi ci boppam moom moo lay war nga nekk ci rek da ngay fàtte ne lii teraanga la waaye bés boo demee ba ci kanamam ba mu wax la li ne da nga xam ne yàlla am na lu mu la defaloon de buur nag mi ne moom moo la defal loolu bind la bind bu rafet boobu fa adalaka tam yemele say cër yàlla moo la bindal say cër yemo say ñaari tànk yem sa tànk bu sutante wala sa dox am problème sa ñaari loxo mu def ko mu yem sa ñaari bët mu def ko mu yem sa bakkan mu defar ko sa nopp mu defaral la bind bu rafet boo xam ne defaral na lu ko def kon lan moo la xor ci borom bi nga xam ne moo la defal li rakk ba ko toggale nga la fii ay suuratin ku mu ci melo maawu mu doon shaa soob na ko de melo mu toggale la melo wi nga xam ne moom la ko soob melo wu rafet mu bindal la sa ñaari tànk yi tolloo sa ñaari loxo yi tolloo bindal la ñaari bët defal la bakkan ak gémmiñ defal la ko bindal la ko bind bu rafet yàlla moo la defal loo de kallaa jajjul yow nit ki de bal bàyyil tukazibuna da nga weddi bi diini ci bésab fay ba te mooy pencam yàlla yéen yéeféeri màkk yi de way naaleykum naka aji nekkale ci yéen la xaafadina way wattu suñu te mooy suñ malaaka kiraaman ñi di way tedd dafa yàlla kaati bi na ñi di way binde ya'lamuna da ngeen di jëf maanaam ya'lamuna da ngeen ñu xam maa tafaaluna la ngeen jëf ko de yow doomu aadama yaa ngi weddi pénjam yàlla tax xanaa xamoo yàlla boole naa ay malaaka yoo xam ne malaaka yu tedd la ko yàlla ñoom ñooy bind sa jëf lépp loo jëf ci lu baax rek ñoom ñu ngi koy bind de lépp loo jëf ci lu bon it ñoom ñu ngi koy bind de lépp looy def rek nëbbul malaaka yi lépp gis nañ ko xam nañ ko de innal abraara naka way baax naka way gëm ci dëggu ci seen ak gëm yàlla nañ ci yàlla boole lëf yi naayimin aji nekk leen ci xeewal yi aljana de wa innal fujjaara naka way weddi ñi yàlla nañ yàlla musal ci ñoom la fii jahimin aji nekk leen ci safara de yaslaw naa daneen xalaat ko yawma diini ci bésab fay ba wa maa hum déet ñoom bi ghaayibina ñuy way génn anaa ci safara de wa maa adraaka ana lan moo la xamal maa yawmu diini ana lan mooy bésab fay ba de suma maa adraaka te topp lan moo la xamal yow yonent bi maa yawmu diini lan mooy bésab fay ba de ngir màgg ak mbiram de yow ma bés la boo xam ne laa tamliku deful jëriñ nafsun bakkan li nafsin ñeel bakkan shay'an dara keroog benn bakkan du jëriñ dara kenn mënta dimbale foofu kenn wal amru mbir mi yow ma isin bésab keroog lillahi ñeel la yàlla de suratul mutaffifina saaro aji wàññi natt makkiyatun kajug makka la sittun juróom benn la wa salaasuna ñetti fukk ayatan ci kaw te bismillahi sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani pour bay aji yaram mboolem ni def ci àddina rahmi kay aji yaram mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de waylun tëtëg mbugal waylun xurwa ca safara lil mutaffifiina ñeel na way wàññi ñi natt de mi ne am na xur wu nekk safara nag mi ne ña fay dugg mooy ñan mooy ñi nga xam ne bu ñuy nattal nit ñi dañ koy wàññi de bu ñuy peese wala ñuy natt dañ koy wàññi de allazina mooy ñi nga xam ne idaa taalu ndem natt nañ alal naasi jëlee ci nit ñi yastawfuna dañuy matal de mooy ñi nga xam ne
bu ñuy nattal seen bopp dañuy matal seen li ñuy natt waaye ñoom bu ñuy nattal keneen dañuy wàññi seen natt de wa idaa kaaluhum dem nattal nañ leen awazanuhum iki ñi peeseel leen ñoom de yuxsiru nañu wàññi leen de ñoom daal ñu ne mbugal ñeel ñi nga xam ne dañuy wàññi natt ñoo nekk ci baskili di peese bu ñuy natt jëlee ci nit ñi dañuy matal ñoom seen natt waaye bu ñuy nattal keneen dañ koy wàññi de bu ñuy peesee dañ koy wàññi ñu ne ñooñu safara lañ jëm de buur ne alaa yazunnu ndax dañoo xooluwul ulaayika ñooñu la gaay annahum naka ñoom mab'uusuna ñuñ dekkal lañu li yawmin ci bés azimin ngay aji màgg de ñoom xooluwuñ mukk ne bés dana ñëw ñu dekkal leen dañuy def loolu dañoo wóoluwul rek ne bés dana ñëw ñu dekkal leen waaye fekk bés dana ñëw ñoom ñëpp dañ leen dekkal ñu taxaw ci kanam yàlla de yawma yaqumu mooy bés ba dem na taxaw annaasu nit ñi jugee ko seen bàmmeel li rabbil aalamiin ñeel borom mbindee fi de keroog mooy bés bi nga xam ne ñëpp daneen dajee ca penc ma de kallaa dëgg inna kitaabal fujjaari naka téere way wetti ñi la fii sijjiinin aji nekk lañ ci sijjiin de sijjiin barab la boo xam ne man ca suufi juróom-ñaar mooy barabu seytaane ak lëlëm ya barab bu tilim la barab bu xasaw la yéeféer bu weddi yàlla nag foofu lay jëlee ji téeréem de kuñ fay bal nga jëlee sa téere rek xamal ne texaa di nga de wa maa daraaka ana lan moo la xamal yow yonente bi maa sijjiinun lan mooy sijjiin de ngir bonom de kitaabun téere la marquumun ba di buñ kaste téere bi ñu leen di jox nag ñoom dañ koy kaste de waylun tatan mbugal yow ma idin bésal keroog lil mukazzibiina ñeel na way weddi ñi alladina mooy ñi nga xam ne yukazzibuuna daneen weddi bi yow mi diini ci bésab fay ba de wamaa yukazzibu deful weddi ko bii ci moom illaa kullu mu'tadin ndere képp kuy jéggiyaakoon dayo ci asimin ci bakkaar de pencam yàlla nag kenn du ko weddi rek lu du koo xam ne jéggi nga dayoo ci mbon de ida tutla nem jàng nañ alay ci moom ayatuna alquran fi nii xaalam wax ne asatirul awwalina nari maa wi njëkk yàlla de heure buñ jàngee alquran mooy ñi nga xam ne heure buñ jàngee ci ñoom alquran ku mel ni Walid ak demee ni moom Abu Jahl ñu ne lii nari maa wi njëkk yi laa de kallaa jajjul bal bàyyil raana kastana raana muur na ala qulubum ci xol seen maakaanoo lañ nekk yegg si bu na doon ko fàggu ci ay mooy yàlla de lañ doon fàggu ci mooy yàlla nag moom moo muural seen xol mu muur seen xol man de kallaa dëgg innahum naka ñoom la mahjubuuna ñu xiir lañ an rabbihim ci borom seen yow may sin bésab keroog de summa innahum topp naka ñoom la saalul jahimi way tabbi leen ci safara de ñooñu nag safara lañ jëm rek yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu de xol dafa seet wecci waaye jaam bi buy def bàkkaar di def bàkkaar te du baalu di def bàkkaar te du baalu bàkkaar bu mu def dañuy tomb ci xol bi tomb bu ñuul bu defaatee ñu tomb ñu fekk jéglu noonu nag moo dem bu yàggee def bàkkaar te baalu day dem ba nga xam ne xol bi day muuru xol bi leer gi ci nekkoon leer gi ci waroon a nekk pour mën a am capacité pour mën a gis yàlla dootu ko am ndax xol bi lëndëm na kooku nag nga xam ne bu xolom bi lëndee bu xol bi lëndëmee nag yàlla daf koy yiir boobaa bàkkaar lay bëri moo tax bu demee àllaaxira ñi nga xam ne ñoom seen xol set na te mooy julli ñi ñoom dañuy janoog yàlla de waaye ñoom ñi nga xam ne seen xol yi dafa muuru ci bàkkaar ñoom duñ mën a gis yàlla de waaye mu ne ci misaal boobaa ñoom nag buñ gisul yàlla yàlla daf leen di mbugal yu mel ni ci àddina buur bu la yiiroo bu la soxlaa yiiru la xamal ne daf lay mbugal de buur fu mu bëgg mbugal doo ko gis waaye ku mu bëgg defal teraanga danga ko gis de mu ne nag mujj gu ñaaw ñu ne loolu mooy mujj gu ñaaw dem ba nga xam ne war ngaa gis yàlla ñëpp gis ko te yow mënoo kaa gis mu ne loolu mooy mujj gu ñaaw dëkk mi ne mujj gu ñaaw am na ñaari daraja bu mag ak bu ndaw mi ne jaam bi boo xamee ne roxom mi ngi génn mi ngi waaj a dee roxom di génn benn mu nekk ci sikki sàkk wala ñi xiir ko uluhiyatu yàlla gi jàppee noom roxom fekk ko ci sikki sàkk dafay sikki ne yàlla amut dafay sikki sàkk loolu dafay weddi yàlla ndax boobu yiir nañ ko moo tax
day sikki sàkk ci am ak yàlla yi loolu nag bu ci dee kooku safara la jëm direct loolu mooy darajatul kubra ku mag gàngoo ku ci dee rek safara nga jëm dem bay sa roxo di génn ngay sikki sàkk ci am ak yàlla yi ku ci dee rek safara nga jëm de. mi ne bu ndaw bi nag mooy jaam bi waxtu bi muy dee fekk labal na xolam ci bëgg dara ci shahawaat yi àddina yi mu aj xolam ci loolu rek ci waxtu bi muy dee ba roxom génn fekk mi ngi dëddu yàlla mi ne kooku xaal boobu bu ci dee kon yiir nañ ko diggante moo yàlla yiir nañ ko fi tilkal xaalati xasala al xijaab ci xaal boobu dafay am xijaab baynahu wa bayna allahi te ma xasala al xijaab nazala al azaab te heure boo xamee ne xijaab am na rek mbugal daal di wàcc ci nit ki de kon loolu ci mujj gu ñaaw la bokk waaye mujj gi ñaaw du dee ci lakk ak dee ci accident ak dee ci nangam loolu yëpp mujj gi ñaaw de mujj gi ñaaw mooy nga nit ki ñi rocc roxoom fekk wi dina yàlla dëgg loolu mooy mujj gi ñaaw dëgg yàlla nañ ci yàlla musal koo xam ne nag mi ngi génne àddina waaye xolom mi ngi teewlu yàlla bu muy génne àddina kooku aljana la jëm moo tax yonent bi nee na man kaana képp koo xam ne nekk na mujj ak baatam di laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne daxalal janna de képp koo xam ne baatam bu mujj ci àddina mu génn àddina li mujj wax mooy laa ilaha illallah mi ne kooku aljana la jëm de bàyyi mi ne ku ko dëkkee nag moom mais kooku mu ngi ci aljana waaw kooku mu ngi ci aljana moom mu ne doomu aadama war naa fexe ba nga xam ne mi ne doomu aadama war naa fexe ba nga xam ne war naa miin lu baax ci àddina de mi ne doomu aadama war naa fexe bu nekkee ci àddina mu miin ci àddina de lu baax mi ne ndax doomu aadama bu miinul loolu buy génn àddina la miin rek moom lay wax dina am na benn góor goo xam ne bi mu demee bay waaj a génn àddina dañ na ko waxal laa ilaha illallah mënta wax laa ilaha illallah waaye fekk mokku la na saaru Taaha jàng Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa ba ci wax ji laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna mu koy baam rek ba génn àddina ci noonu la génne àddina am na benn góor goo xam ne moom kii la doon jaay moom pon la doon jaay waxtu nekk mi naan péer bu rëy péer bu rëy péer bu rëy péer bu rëy am na bay génn àddina doom yëpp war ko daan koy wax laa ilaha illallah mi naan péer bu rëy péer bu rëy péer bu rëy walla mi ne ku nekk ci àddina war ngaa miin pour lan pour mën a pour miin lu baax de su ma yu xaalu topp waxee haada ki la mbugal alladi mooy mbugal ma nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazzibuuna doon weddi bii ci moom de mbugal mi ngeen doon weddi ci àddina mi ngi nii de kallaa dëgg ne kitaabal abraar yi naka téere booy baax ñi te mooy jullit ñu dëgguñu yàlla nañu yàlla moo di ci ñoom la fi illiyiina aji nekk lañ ci aljana illiyiina barab la boo xam ne mi ngi ci asamaani juróom-ñaar ca ron aras fa la nekk de jullit bu gëm yàlla moom fa lay jëlee téereem wa maa adraaka ana lan moo la xamale yonent bi maa illiyuuna lan mooy illiyuun kitaabun téere la marqumun ba di buñ kaste yashhaduhu dana seede ko al muqarrabuuna malaaka yuñ jegeel de inna al abraara naka way baax ñi la fi naimin aji nekk lañ ci aljana yanduruuna danañu xool ci xéewal alal araaki ci kaw ak seen lal de taarifu danga xam fi wujuhim ci kanam seen nadrata naimin waaw netaxa xéewal de mu ne nag ñooñu aljana bu leen gisee rek da ngeen xam noo leen xamee mooy da ngay gis seen xar-xaram mi ngi leer nañ ñi netax yus xaw na def na nàndal leen mi raxiqin ci sàngara bu sell maxtumin te di buñ kastale sàngara su neex ñoom lañ leen di nàndal foofu ci aljana de xitaamuhu mujjëg naan ak sàngara boobu miskun gëttëg miski la buñ naanee nag ba ci mujjëg kaas wa ba ca mujjëg góox wa xet gu neex dana génn boo xam ne dafay mel ni miski de waaye alquran ne wa fi zalika nekk na ci loolu wal yatanaafasi na njëkkalante na xëccoo almutanaafisuna way xëccoo ñi
wa misaajuhu njaram min tasnimin muy bàyyi ko ci tasnim aynan taggal sewnde yashrabu dana naan bihaa ci moom almuqarrabuuna ñu jege ñi de mi ne ñi nga xam ne ñoom nañ jege yàlla ñu gëm yàlla ci àddina fii nekk waliyoom ñoom nañu nandal ci sàngara yu neex yooyu de ne alladina naka ña nga xam ne ajramu bàkkaaru nañ ajramu yéefee nañ ñi ki Abu Jahl ibn Hisham kaanu nekkoon nañ yadhakuuna di ree min alladina ci ñi nga xam ne amunu gëm nañ ñi ki Ammaar ak Bilaal ak ñu nuroog ñoom Abu Jahl ibn Hisham ak wat batoo gaa yu màkk saay si màkk soosu buñ gisaan Ammaar wala Bilaal dañ leen di xeeb ne ñii amul dara ndeysaan ñii amul dara ñoo ñàkk xeeb leen lool di leen yëjji wa iza marru ndem romb nañ bihim ci ñoom yataxaamasuna ñu ngi leen di jëw de bu ñu leen rombee ñu ngi leen di jëw ñu xooleel gaa yi yonent bi amuñ sax luñ sol amuñ dàll luñ sol amuñ dara wa iza inqalabu ndem dellu nañ ila ahlim jëm ci ñooñ seen inqalabu ñi dellu faakiniina ñi di way yéemu ci ñoom de buñ delloo nag seen këri di yéem jullit ña naan xoolal xaal yi nekkee ña nga ñàkk amuñ dara seen yére yaa ngi xotteeku bokkole seen tilim bokkole seen jëmm ji amuñ dara ñii laay ñii ñoo doye di topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp gi ñu ko topp jëriñu leen dara amuñ dàll yu ñu sol amuñ yére yu ñu sol ña nga toog ba pare di yaakaaraal te ne yonent bi leen wax ne ñoom ñooy buuri àddina waaye waxul dëgg buuri àddina danañ mel nii ñi xam nga ñu du buuri àddina buur ne wa maa ursilu yónni wuñ leen alayhim ci ñoom xaafisina ñi di way wattu buur ne wa idaa raawhum dem gis nañ leen xaalu ñu wax inna haa'ulaa'i naka gaa yi le la daalluuna way réer lañ de bu leen gisee ne ñii dañoo réer rek di topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ dem defi leneen buur ne wa maa ursilu yónni wuñ ñoom yéeféeri alayhim ci ñoom xaafisina ñi di way wattu lañ yónni wuñ yéeféeri yónni wuñ ñoom Abu Jahl nag gaa yooyu yónni wuñ leen ne leen dee ñuy gardeel wattu leen déedéet yónni wuñ leen ci ñoom bàyyi leen rek fal yawma tey buñ demee nag bencam yàlla buur ne fal yawma tey alladina ñi nga xam ne amunu gëm nañ yadhakuuna danañu ree minal kufaari ci way weddi ñi mi ne buñ demee bencam yàlla nag jullit ñi nga xam ne ñoo gëmoon yàlla ni ki Bilaal ak Suhaybu ak Salmaan ak ñooñu mi ne danañ ree yéeféeri di ndax mbugal liñ nekk de yanzuruna danañu xool alal araaki ci kaw ak lal seen ñi wax ne alsuwi ba ndax yool na ndax fayef na alkufaaru yéeféeri maakaanu lañ nekkoon yafaaluna doon jëf de ñi julli ni ña nga ngay wax ca àllaaxira naan waaye yàlla ndax julli yéeféeri ñi daan toon di wax lu nekk ndax fay nañ leen de sootu inshiqaaq saaru inshiqaaq makkiyatun ka jóg makk la salaasu ñett la ak xamsu ni ki juróom way suru naag ñaar fukk aayatan ci kawte bismillahi sos na ma wax sama tur ci turi buur arrahmaani buur bay ak yërëm mboolem mbindeem ci àddina arrahimi kay ak yërëm mboolem julli àllak ci àllaaxira de ila shaqat ndem xotteeku na samaawa asamaan mi ne heure boo xamee ne asamaan xotteeku na ba nit ki ñi jox ko jëfam yëpp sànni ko ay jëfam yëpp mu gis ko mi ne keroog dana xam ne pénjam yàlla taxaw na de wa azina te dégloo li rabbiha ñeel boromam moom asamaan nag yàlla rek lay déglu de wa xuqat te yeena ko ñeel ko ak déglu de te asamaan moom li war ci moom rek mooy mu déglu yàlla de keroog nag bi ko yàlla waxee na ko xotteekul keroog asamaan dina xotteeku de wa ida muddat ndem tàllaleef na al ardu suuf muddat tàllaleef na ko de mi ne keroog boo xamee ne yàlla tàllal na suuf jox na ndigal suuf tàlleeku de ndax fi mu ne suuf lu mel nii dafa mel ni lu wàññeeku ndaxte suuf dafa tàlli woon ñereet waaye ba ñëwee di ci tabax ay kër di ci gas ay teen di ci def ay tëli di ci def lu nekk ñi koy def suuf dafa mel ni dafa lemu de nu mel mi ngi mel ni nga tëraloon fii benn morsa lal ko nga teg fa ay xeer foo teg rek dana am fu lemu dana am fu nuutu de waaye nag pencam yàlla bu yàlla daanee mbooleem tabax yi nekk ci àddina màbbal lépp lu nekk ci kaw suuf dafay tàlleeku de tàlleeku ñereet comme na ko yàlla bindee woon de mi ne keroog nag bu ngeen gisee loolu keroog boobu lañuy sànni nit ki lépp loo xam ne jëfoon na ko ci yiw wala ay de wa alqat sànni maa fiha la nekk ci moom lépp loo xam ne mi ngi ci moom ci nit ñu dee rek keroog suuf dana leen génnee de wa taxalat tam wéet
suuf nag dafay wéet ba nga xam ne dara du deseti moom de wa azina te dégloo moom suuf li rabbiha ñeel boromam waxuqat yéena ko ak déglu de moom nag yàlla rek lay déglu de bu ko yàlla waxee rek na ko suuf dafa lii moom dana déglu yàlla te dana topp yàlla de la ko yàlla digal loolu lay def de yaa ayyuhal insaanu e yow nit ki innaka naka yow kaadihun aji sonn nga ci sa jëf de kat an ak sonnu ilaa rabbika jëm ne ci borom sa fa mulaaqihi da nga dajeeg moom de mi ne yow nit ki nag yaa ngi sonn ci àddina nekk ci àddina di jànkuwanteeg ay coona tey yaa ngi ci lii suba yaa ngi ci lii suba yaa ngi ci lii noonu ngay nekkee ba ëllëg da nga dajeeg yàlla ci pénjam yàlla de bu fekkee nag lu baax nga doon def boo dajeeg yàlla dana la fay loolu lu baax loolu nga nekkoon yàlla dana la ko fay dugal la aljanaam ja su fekkee lu bon nga nekkoon yàlla dana la fay sax mbon dugal la safaam de fa ammaa man uutiya ndaal ko joxe na ko kitaabuhu téeréem bi yaminihi ci wàllu ndey jooram fa sawfa yuhaasabu xal nañ koo xisaaban xisaab yasiran ngay aji jàppandi de mi ne nag képp koo xam ne yàlla jox na la sa téere nga jëlee ko wàllu ndey joor keroog yàlla dana la xisaab de te dana la xisaab bu yomb de wa yanqalibu daf na dellu masruran muy aji bég ilaa ahlihi jëm ci ñoñom de mi ne keroog nag bu ko yàlla xisaab boobu mi ne ba mu kontaan ba yàlla jéggal ko mi ne keroog da ngay gis mu kontaan dem ci ñoñom de ndey Aysata wax ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne yàlla bu dajee jaami mi ne képp koo xam ne ndey Aysata ne ko xisaab yàlla wax ne fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran mi ne ko déedéet loolu ardu la de loolu gaaraat rek la mooy lan yàlla dafay oo jaam bi ci penc ma bu ko ooyee ne ko diwkaay mu ñëw mu dox def benn kiiraay diggante moom nit ñi moom yàlla rek ñu nekk fa yàlla ne ko yow sama jaam diw mi ne ko waaw mi ne ko bés sàngam def nga dara te man xam naa ko te nit ñi xamuñ ko ka nga def ko xam nga xamoon naa ko mi ne ko waaw loolu def naa ko mi ne ko maa la suturaaroon rek ba nit ñi yëguñ ko mi ne ko waaw loolu dëgg la de maa ko defoon de mi ne ko bés sàngam yi def nga sàngam bés sàngam def nga nàngam man maa la suturaaroon rek ba nit ñi yëguñ ko mi ne ko waaw loolu dëgg la mi ne ko yàlla nit ñi moom suturaale woon ci àddina ba kenn xamu ko ne mu suturaale bi ci àllaaxira rek nga baal ma dugal ma aljana de yàlla nag yonent bi nee na ba yàlla tuddee yu ndaw yi yëpp tudd yu ndaw yi bàkkaar yu ndaw yi jaam bi def yëpp yu ndaw yi def yëpp mi ne ko yu ndaw yëpp wëttee naa ko soppil naa la ko defal ko yu rafet jaam bi nag xam ne ne yu mag yaa ngi ko des mu delluwaat taxaw ne ko yàlla des na yu mag de am na des def naa nangam ak nangam mu ne ba mu waxee yàlla loolu yàlla daal di ree moom lay bàyyi di wax ne fa daxikal jalilu tabaraka wa taala wa daxikal mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi ne ba mu waxee loolu rek yàlla ree daa yàlla xam ne moom xam ne lépp bi mu waxee loolu na ko des na yu mag yi des saagam def naa lu gën a garaaw loolu de te boo ma ko baalu dit boo wëttee yu ndaw yi nii bañ peesawaat damay perte rek yàlla daal di ree ne ko waa léegi baal naa la lépp loo defoon ci lu ñaaw lu mag ak lu ndaw jéggal naa la ko de bàyyi mi ne foofu la yàlla ree ba yàlla ree yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ree moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne képp kuñ xisaab rek safara nga jëm de man nuqisha xisaaba halaka képp koo xam ne xisaab nañ ko rek dafa yàlla ko de waaye képp koo xam ne yàlla taxawal la ci penc ma ne la diw doomi diw ak diw ci dëkk sàngam bés sàngam yaa def nangam bés sàngam yaa def nangam bés sàngam yaa def nangam mu ne yàlla képp ku mu def loolu ci penc bi rek safara nga jëm de waaye képp ku dox diggante moom ak ku mu def diggante moom ak kiiraay diggante nit ñi kooku mu ne aljana la jëm de moo tax mi ne kooku fa sawfa yuhaasabu xam nañ ko xisaaban xisaab yasiran ngay aji jàppandal de wa yanqalibu daf na dellu masruran muy aji bég ilaa ahli jëm ci ñoom de ndax keroog dafay bég lool ndax yaakaaru toon ne yàlla dana ko baal moo tax dafay kontaan lool waa këram ñi ca aljana yi yaakaaroon nañ yàlla du ko baal de waaye bi mu demee nag kontaan nit ñi bég lool nit mi ne ñooñam ñi bég lool moom tamit mu bég de laaj nañ benn borom xam-xam ne ko julli ñi ni ñu duggee aljana mi ne dafay mel ni ku tukki woon rek ñëw ku tukki woon rek ñëw ñibbi si dugg sa kër noonu da ngay dugg ku nekk rek balaa ngaa dem balaa pénc ma yàlla wax na la sa kër ci àddina ci kër ci aljana war na la ko def waaw maaman uutiyee ndaal ko joxem na ko kitaabuhu téere wara zahri fa gannaawam fa sawfa yadoo xal naa oote bisab keroog
suburan ak halkaane de man naan waa subura halkaane ñeel na ma mu ne képp koo xam ne jëlee nga sa téere nag jox nañ la sa téere ca wàllu càmmooy mu ne keroog kooku dana yooxu naan halkaane ñeel na ma keroog dana alaku de malaaka bi day mere yéeféer yi ba nga xam ne bu koy jox téere bi càmmooy sax bu ko joxee nii càmmooy dafay jël loxo bi bëtt ko ci xol bi mu fëlli ci gannaawam mu yëkkati ko joxee ko noonu téere de kooku nag innahu nag moom mais mi ne kooku wayu salla def na sànni ko dem na xare ga sairan sabaraaw sair gi aji tadde innahu nag moom kaana nekkoon na ci àddina masruran di aji bég ci topp bànneexi bakkanam de fii ahli ci ñoñam de moom de àddina dafa nekk rek topp lu ko neex rek topp bànneexi bakkanam de innahu nag moom zanna njort woon na an naka lay mbir tey mbir lan yaxooraat defut dellu ci yàlla de boo buur ne balaa ankay dana dellu ci man de inna rabbahu naka boromam kaana nekk na basiran di aji xam bi ci moom de fala uqsimu dana mu gañ laagi laag zayin la de bi shafaqi ci shafaq mooy boo xamee ne jant bi dem na bay soo muy xonq noonu mi ne yàlla mi ngi gën ci loolu de walay li gën na ma ci guddi wa maa wasata ak lam boole maa ngi gën ci guddi ak lépp lu mu boole de ndax guddi bu jotee nit ñi daneen delluwaat seen biir kër yi seen néeg yi nag yi daneen delluwaat seen gétt yi xar yi daneen delluwaat mbaam yeeg yëpp ku nekk rab yi daneen delluwaat ñoom ñëpp seen balaa ku nekk dana delluwaat sa balaa noonu nit ñi dajee noonu yàlla mi ngi gën ci loolu de waaye mi ne yàlla sañ laa gën ci ay mbindeefam ndax moo leen moom de waaye jaam bi ci yàlla rek la sañ a gën de wal xamari gëñe na ma weer ida tasaqa ba mu dajalee ak leeram de maa ngi gën ci weer yi ba nga xamee ne dem na ba am fukki guddi ak ñeent wala fukki guddi ak juróom de lu mu doon gëñ la tark bun na wallahi dana ma toggale leen tabaqan mbir an tabaqin ci mbir de dinaa leen toggale mbir ci kaw mbir ba ba ngeen di dee de bu ngeen jugee ci lii jëm ci laa jugee ci lii jëm ci laa maa ngi leen sosoon ngeen nekk di mëniyu jugee ci mëniyu nekk di lumbu jugee ci lumbu nekk di soo jugee ci soo nekk di doomu aadama buy catang-catangi ma indi la ci àddina di la teg ay coono tey yaa ngi ci lii ngay jàng wante guddeeg bëccëg jant ak weer biddiw yi soxla yi naaj tàngoor loolu yëpp ngeen nekk ci ba péncam yàlla de noonu laa leen def dogal ci mbir rek ba ngeen dee rek taxaw ci péncam yàlla ma xisaab de ñii ma dugal leen aljana ñii ma dugal leen sabara de fa maa lahum ana loog yéen yéeféeri laa yu mun na bëgg mu leen lu leen tere gëm lan la wa idaa quri'a dem jàng ne alayhim ci ñoom alquran laa yasjuduuna duñ toroxlu de laa yasjuduuna duñ sujjóot toroxlu ñeel yàlla de bali li fi nekk àll ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yu kazibuna danañ weddi dekki de wallahu yàlla alamu dana mu xam bi maa la nga xam ne yoo xam ne daneen ko boole de lépp lu ñu boole seen téere ci ay weddi ki fen ak jëf ji ñaaw loolu yëpp yàlla xam na ko de fa bashirum xamal leen bi adabin ci mbugal alimin ngay aji metti illaa lu fi nekk wala illa alladina dara ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu tañ jëf as-saalihaati farata yaag naa bi lahum ñeel leen ajrun yooli jëf seen xayru mamnuunin du luñ dagg de suratul buruji saaru nguni ya makkiyatun ka jóg makk la isnaani ñaar la waaye sunu ak ñaar fukki ayatin ci kawtew de bismillahi sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay ajjiram mboolem mbindeef ci àddina arrahimi kay ajjiram mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de wasamaa'i gëñ na ma asamaan zaatil buruji kay borom biddiw ya maa ngi ciy gëñ de mooy biddiw yi fukk ya nga xam ne jàngoon nañ ko ca saaru furqaan de wal yow mi gëñ na ma bés al mawudi badi buñ dalal de wa shahidin ak aji seede ji te mooy bési àjjuma ñu ne shahidin mooy bési àjjuma wa mashhudin ak bés bay aji teewee de mooy bésab araba de ñu ne yow mawudin mooy béccam yàlla shahidin mooy àjjuma mashhudin mooy bési arafa de noonu lañ ko firee de mu ne nag lim doon gëñ ak qutila rëbbeef na asxaabul uxduudi borom pax ya annaari safara zaatil waquudi ñay borom takk-takk de isngiruhum ñoom qu'udun way jékki lañ alayha ci moom de wahum ñoom shuhudun way seede lañ ala maa yaf'al la def na def ko bil mu'minina ci way gëm ñi de yàlla mi ngi gën ci biddiw yi mi ngi gën tamit ci ñi nga xam ne mi ngi lim doon gën mooy ma ngay rëbb ñi nga xam ne ñoom ñoo doon gas pax yoo xam ne safara lañ ciy def dugal ci képp ku leen weddi rek képp ku gëm yàlla ñi dugal ko ci képp ku nekk ci buur ba rek ñu bàyyi la de yi netti li ne dafa am benn buur boo xam ne daf daan jaamu këram
waaye dafa am xale benn ferom bu nekk ci moom nekk ab jaamam waxtu bu nekk rek day yónni fero yi ne ko demal ca bu xaaba ba boo demee mu jàngal la njabar moom nag buy dem mi ngi dajeeg benn labbi ci yoon bi labbi boobu nag ku daan wéetal yàlla di jaamu yàlla moom xale bi bu demee rek mu jàdd ci labbi bi di jaamu yàlla di wéttali ko yàlla di jaamu yàlla rek bés nag mu ne ñiy tukki di génn mu ànd ak mbooloo ñi dem ba ci yoon wi rek ñu gis fa benn jaan bu mag ñoo xam ne jaani ñàngoor yoo xam ne ma nga tëdd ci yoon wi gars yi ragal ko lool ne jaan ji daal ragal nañ ko mun koo romb ku koo romb rek mën na laa song mën na laa rey daal di ni nañ di delluwaat suñu aajo yi noonu rek xale bi daal di tawasuloo xale boobu ne yow yàlla maa ngi wax ne su fekkee ne saaxir bi muy njabarkat bi li mu nekk dëgg la yàlla nga dimbale ba ma rey jaan ji mu jël dara rek sànni mu moy mu ñaanal ne ya rabbi in kaana rahibu huwa alladi ala alxaq fa ayni hatta aqtulu ala zurban bisami mi ne yow yàlla su fekkee ne raayib bi muy labbi bi lim nekk dëgg la yàlla nag ma dimbale ba ma rey jaan ji de mu sànni rek jaan ji daal di dee de mu xam ne labbi bi moo nekk ci dëgg saaxir bi nekkul ci dëgg de rek mu bàyyi njabarkat bi fekk danaan dem ci moom mu mujj bàyyi ko taxoog labbi bi di jaamu yàlla nekk ak moom di jaamu yàlla ba benn bés rek buur bi amoon na ku daan toogaale buur bi dafa gumba bi mu gumbee nag xale bi daal di ko ñaanal rek mu xool buur bi boo ko gisee rek gis mu xool mu ne ko lii moom yéeme na ne yow ku la yow yaa ngi xool léegi foo jëlee lii mi ne ko xale bi moo ma ñaanal may gis de mu laaj xale bi ne ko foo xamee lii mi ne ko labbe bi ba ma yebalaan ne ma naa dem ci jabarkat bi du ma dem waaye ci labbe bi laay dem moom moo ma ko jàngale ci ñaanam laa ko jëlee de mi rek mu mer yónni ay soldat ñu ne dem leen ngeen rey labbe bi ñu dem daal di rey labbe bi de mu ne nag xale bi jël leen ko ngeen reyal ma ko moom itam ndax dafa la ma ko digaloon moom dafa ko de waaye bu leen ko rey bu yóbbu xamul ngeen koy reyee da ngeen koy jël ngeen yóbbu ko ba ci montagne bu kawe ñu yóbbu ko ci montagne boo xam ne mu nga guddee juróom-ñetti fukki mètre mu ne da ngeen koy éegal ba ci kaw montagne bi rek ngeen sànni ko mu dee bu ñaaw boobu soldat yi daal di ko yóbbu éegal moom ba ci montagne bi xale bi lu mu ñaan mu nangu mu ñaan ne yow yàlla montagne bi yàlla na ko rësal seen kaw mu ñaan rek montagne bi des ñoom ñëpp ñi dee xale bi daal di gën si waat ñoo taxaw ci kanam buur bi mi ne waaw kii lan la bu ngeen ma ko reyal mu wax yeneen soldat yi ne leen jël leen ko ngeen dugal ko sama gaal ngeen yóbbu ko ba fa géej gi gën a xóot ngeen sànni ko ci géej gi bàyyi ko ba de mu dee de ñu jël ko dugal ko bañ demee mu war a ñoom ba ci diggi géej gi ñu dem ba koy sànn bañ demee ba bëgg kaa sànn rek mu ñaan ne yow yàlla nga labal géej yàlla nga labal gaal gi de mu labal gaal gi ñoom ñëpp ñi dee de mu ñëw moom génn moom xam nga yàlla moo koy dimbale ak yàlla la ànd ak mu ñëw taxawaat ci kanam buur bi mu ne waaw mu ne waaw kii waxuma leen ngeen labal ko ci géej gi ñu ne moom gaal ga labal na ko ña ca nekkoon ñëpp labal nañ ñëpp dee nañ waaye xale bi rek moo dese mi ne waaw lii moom lan la mu wax rek xale bi ne ko buur mi ne ko gis nga boo bëggee rey ma yow mënoo maa rey waaye boo ma bëggee rey dam man maa lay tegtal yoon wi ngay jaar ba ban maa rey yoon woowu nag boo ci jaaru rek doo ma mën a rey de ak loo mën a def rek du ma dee mi ne ko waaw buur bi moom mi ngi ne xale bi dee mi ne ko lan la yoon woowu lan la mi ne ko xam nga lan la da ngay dajale ñëpp ci benn pàkk ñëpp dajee bu ñëpp dajee nag nga téye sa fet nga ne ci yàllaay xale bi maa ngi tawasulu ci nga ne bisimilah ci yàllaay xale bi boo ko defee rek fett boobu dana ma ray de mu dajale ñëpp ba mu dajalee xale bi toog mu jël fett rek ne maa ngi ñaan ci yàllaay xale bi yàlla fett bi rey ak xale bi rek mu fett rek xale bi daal di dee de bi mu dee nag ñëpp daal di mujj naan nashhadu an laa ilaha illa allah rabbil gulaami de ñoom ñëpp di mujj di wax ne ñi ngi seede ne yàlla ji rek lañu war a jàmm mooy yàlla xale bi ñëpp gëm yàlla ñëpp weddi ko de moo tax am na ñoo xam ne seen mission daal bu garaaw la loolu nag ba mu amee nag ba xale bi dee te ñëpp gëm xale bi gëm yàlla xale bi de gars yi dem ci buur bi ne ko yow li nga bañoon am na de yow xale bi da nga ko bëggoon a rey pour mu bañ yàlla am ñi muy jàmm waaye fi mu toll nii moom ñëpp dëkk bi yëpp ñi ngi jaamu yàlla xale bi de mu wax nag mu gas ay pax yu xóot def ci safara am ñu fa bàyyi
ne leen képp koo xam ne ñëw na maanaam képp koo xam ne mi ngi ci dëkk bi oo leen ko bu gëmee yàlla xale bi rek ngeen dugal ko ci safara bi bu fekkee ne delluwaat na ba gëm ngeen bàyyi ko de kuñ laaj su fekkee ne yaa ngi gëm yàlla xale bi rek ñu sànni la ci pax mi nga dee ca kàmb ak safara bu fekkee ne nag buur bi nga gëm ñu bàyyi la nga dem de ba benn bés benn ndaw si jigéen ñëw fekk mi ngi boot benn liir bu ndaw booboo xam ne mi ngi nàmp ba mu ñëwee ñu laaj ko yow looy jaamu mi mu wax ne yàlla rek lay jaamu de yàlla muy borom asamaan di borom suuf moom rek lay jaamu de gaa yi ne dañ koy sànni ci safara bi mu bëgg génn ci lu nekk doom ñami nàmbal na ko bul génn ci li nga nekk mukk yow yaa nekk ci dëgg bàyyi ñi sànni la ci safara bàyyi ñi sànni la xale bu ndaw boobu di nàmp moom moo ko wax loolu rek ñi bàyyi ko mu sànni ci safara bi de ñoom nag yàlla def na ci safara bi sirru boo xam ne bu ci nit ki duggee rek dootu yàlla dafay dindi takk safara lakk la jikkooy safara mooy lakk daf koy dindi ba nga xam ne bu ñu duggee ci safara duñ yëg dara ci safara bi de noonu nag ba ñuy def yu bon yooyu di def yooyu ci la yàlla ebal malaaka rek mu ñëw daal di dëpp ci ñoom aw doj ñoom ñëpp ñi dee buur ba dee ak mboolem ñi nekkoon ci moom de moom lay buur di wax ne puti la rëbbéef na asxaabu duxduudi borom pax ya de an naari safara zaatil waquudi ñay borom ak tàkk-tàkk de is ngir hum ñoom qu'udun way jéggi lañ alayha ci safara wa de wa hum ñoom shuhudun way seedu lañ ala ma yafalun la danañ def ko bil muminina ci way gëm ñi de alladina ña nga xam ne wa ma naqamu defun sibleen minhum ci ñoom illa an yuminu ndere bu gëm nañ billahi ci yàlla al aziz kay aji notti nguróom de ñoom de si buñ leen dara lu dul ñoom dañoo gëm giñ gëm yàlla rek ci leen sibee di leen def loolu ñu leen di def de alhamidi kadi buñ sant de alladi mooy buur ba nga xam ne la hu ñeel la ko mulku samawaati buur ak asamaani juróom-ñaar wala dégg suñu juróom-ñaar wallahu yàlla shahidun aji seetlu lu mu ala kulli seen ci lépp def de inna alladina naka ñi nga xam ne afatanu lakk nañ almuminina way gëm ñu góor wal muminaati way gëm ñu jigéen ci lakk summa lam yatuubu topp tuubuñu falahum ñeel na leen azaabu jahannama mbugalam sabara de walahum ñeel na leen azaabul xariqi mbugalam lakk de mi ne nag ñi nga xam ne ñoo doon nattu julli ni ñooñu di leen lakk ci sabar ñooñu suñ tuubut delluwaat ci yàlla dana leen mbugal métti ci pencam yàlla de te amul sax waaye àddina bi ñoom ñëpp dana leen lakk ndax kàmb yooyu ñu defoon ñoom lañ ci sànni de ñoom ñëpp ñi dee de inna alladina naka ñi nga xam ne amunu gëm nañ wa amilu te jëf as-saalihaati farate ak naafile yi ni ki xale bi ak ñi ko gëmoon ñoom ñëpp lahum ñeel leen jannaatun tool te jiri daan mu daw min tahtihaa ci suñu lanhaaru yooni ñeenti de zaalika lool alfawzu mooy texe alkabiru ngay aji màgg de inna batsha rabbika naka ngëbëg borom sa la shadidun aji tat la mu de yàlla kum téedoo rëcc de ak am doole innahu naka moom buur kawe na wa moom yubdi u dana mu sos mindee fii moo leen sos te nekkuñu woon di dara wa yu'iidu te def na delloo leen de ñi dekki de woo moom alxafuru mooy aji baal way bàkkaaru ña te mooy way gëm ña de alwadudu mooy aji sopp ay waliyoom defal leen teraanga de zul arsi mooy borom aras almajidu gay aji tedd faalum mooy defaakoon li ma yurid lu ko neex de mooy gi nga xam ne mooy def lu ko neex de lu ko neex rek moom lay def de alhataaka ndax dikkal na la xadiisu junuudi firawna soloob lëlëb firawna de wa samuda ak samuda ñoom ñi nga xam ne ñoo toppoon firawna yàlla mi ne ndax seen solo dikkal na la seen waxtaan dikkal na la ndax ñoom ñëpp ba ñu weddee muy niti firawna yi ba ñu weddee ak samuda ña ñoom ñëpp ba ñu weddee Saalih wala loolu ñoom ñëpp dañ leen a xalak de wa samuda ak samuda ñoom ñëpp yàlla xalak na leen de bali li fi nekk lesi ñi nga xam ne kaburu weddi nañ fii takzibin aji nekk leen ci weddi de wallahu yàlla muhiitun aji lépp la mu min waraihim ci gannaaw seen de yàlla léem na leen seen lépp léem na leen ci gannaaw ak ci gannaaw yëpp kenn mënu ko rëcc de bal bàyyi huwa moom quraanun alquran majiidun aji tedd la de mahfuuzun duñ wattu la fii lawhin ci àlliwa suñu de dañ ko wattu de alquran ñu ngi ko bind ci lawhil mahfuuz te wattu nañ lépp de suratu taarix saaru taarix makkiyatun ko dum makka la saba asharata juróom ñaar ak fukk la de ayatan ci kawte
bismillahi sos na ma wax sama tur ci turi góor arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahimi kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de wassamaa'i gañe na ma asamaan wattaariki ak biddiw de wa maa adraaka ana lan moo la xamal ma taariku lan mooy taarik de ak taarik ci luga fëgg lay firi mooy ñiy fëgg guddi waaye fii moom ñëpp dëppoo nañ ni biddiw lay firi de wa maa adraaka ana lu xamal la ma taariku lan mooy taarik an najmu biddiw la mooy biddiwam suraya wala bépp biddiw as-saaqibu gay aji leer de lim doon gëñ mooy in kullu nafsin naka bépp bakkan lamma alayha aji nekk lañ ko moom xaafizun aji wattu mooy lim doon gëñ mooy bakkan bu nekk rek am na ay malaaka yoo xam ne ñu ngi koy wattu de ci jëfam yu baax ak jëfam yu bon lépp lu mu jëf ci lu baax ñi bindu ko lépp luñ def ci lu bon rek ñi bindu ko de fal yanzur na mu xool al insaanu nit xoolab xalam ma ci lan xuliqa la bindeef ko de doomu aadama xoolal ci la yàlla ci lu la yàlla bindee de xuliqa bindeef na la min maa in nga tukkee ko ci ndox daa fiqin bay aji jañu daa fiqin bay aji sotti de mi ngi la bindee ci ndox moo xam ne ndox muy génn le buy sotteeku jugee ko ci góor dem ci jigéen de yaxruju dan mu génn min bayni sulbi tukkee ko ci diggal góor wattaraa bi ak dénd jigéen ak déndi baati jigéen de mu ne doomu aadama loolu la ko yàlla bindee ci ndox moo xam ne ci góor lay bàyyeekoo mu bàyyeekoo ci diggal góor ak ndox moo xam ne ci déndi baati jigéen fa lay génnee mooy ci wetu jigéen ci diggante ñaari faari ndox yi jigéen bi foofu lay génnee de ndox moomu mooy génn dajeeg ndox yi góor bi yàlla bind ci doomu aadama de bàyyi bi ne moo tax doomu aadama baayam lay gën a yërëm ndax fi mu bàyyeekoo moo tax waaye ndeyam day gën a bëgg de ndax lu tax muy gën a bëgg ndeyam ndax ndox yi ndeyam bi fi mu génnee dafa dend ak xol bi te xol rek fa lay bëgg ci xol lay nekk moo tax loolu mooy am de moo tax doomu aadama boo ko laajee koo gën a yërëm bi ne suma baay laa gën a yërëm waaye koo gën a bëgg ndeyam la gën a bëgg de baayam dana ko yërëm ndax moom la fekk mu defar kër di fay courant di fay ndox di joxe départ di jënd ordonnance di jànkuwante mboolem coono àddina moo tax bëgg la yëm ne dafa yërëm baayam de waaye kan la bëgg ndeyam la bëgg de ndax ndox mi mu génnee ci xol bi la dend ak de moo tax mu ne buur ne yaxruju dana mu génn min bayni sulbi diggante góor wa taraay bi ak dendi baati jigéen de innahu naka moom góor la qaadirun aji attan ma ala raj'i ba mu delloo ko de yàlla nag mu ne bind loolu gannaaw boo dee dana la delloowaat de mën na laa delloowaat ba nga dekk de yow ma tubla bés ba def na nattu as-saraa'iru way yëg nëppoon ci xol de wala yow ma tubla bés ba def na feeñal as-saraa'iru lañ nëppu ci xol keroog bés bi nga xam ne lépp loo xam ne nëppoon nañ ko ci xol ci ay yéene ci ay pas-pas ci xol lépp loo xam ne yaa ngi ko defoon sa xol ci àddina te nit ñi xamuñ ko bés boobu yàlla dana ko feeñal de su fekkee lu baax la yàlla fay la ko su fekkee lu bon la yàlla fay la ko de fa maa lahu dee di ñëw min quwwatin kattan wala naasir bi caageen aji dimbali de kooku nag bu demee foofu ku koy dimbali nit amul de foofu yàlla rek moo fa nekk de kenn du dimbali kenn de wassamaa'i gëñ na ma asamaan zaati raj'i kay borom ak taw maa ngi gëñ ci asamaan bi nga xam ne moom mooy taw de wala ardi gëñ na ma suuf zaati sad'i kay borom saxal gàncax de innahu naka moom lim doon dégg wala innahu naka moom alquran la qawlun wax la faslun ngay aji tàqale dëgg ak nar de lim doon dégg mooy alquran ji dafa ñëw rek pour tàqale dëgg ak nar de wa maa huwa déet moom alquran bil hazli muy waxyin mbosóor innahum naka ñoom yéeféeri yakiiduna dañuy pexe kaydan pexe de ñi ngi pexe ay pexe jëmee ko ci yonent bi de wa akiidu dana ma jay leen kaydan ak jay man yàlla xam nga doo ko firee yàlla pexe yàlla doxul di pexe wante ak ñoom kuy pexe ko amul doole mooy pexe waaye koo xam ne am na doole nee na wa akiidu dana ma jay leen kaydan ak jay de man maa ngi leen di jay rek ñiy def lu ñuy def de fa mahil yéexeel yow yonent bi alkaafiriina yéeféeri amhilhum yéexee leen daf koo taakid de ruway da nàng de ñoom ñëpp bàyyi leen rek ñuy def nàng de waaye ñoom ñëpp dinaa leen xalak de ñoom ñëpp xalak na leen ca Badar de suratul A'la saar waa ji kawe makkiyatun ka jóg makk la ti sun juróom-ñeent ak fukk la ay tan ci kawte de bismillahi sos na moom sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahimi kay aji yërëm mboolem jullil ëllëg ci àllaaxira de sabbih sabbalal isma rabbika borom sa de sabbalal sa borom subhaana rabbiyal a'la
balaay di wàcc saar yu wàccee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne neen ko def seen barab bi sujjóote ni ki nga xam ne baba sabbih bismi rabbikal azim wàccee yonent bi dem ne na ngeen ko def seen barab bi rukoo de allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na mu fa sawaa te emale de yàlla moo la bind te emale sa bind comme ni ma ko waxee sànq moo la bind say ñaari loxo yemoo say ñaari tànk yemoo say bët mu defar ko mu yemoo tey lépp mu def ko mu yemoo de tànk bu sutoon ak moromi tànk kon doxi nit ki dana métti de sa loxo bi bu sutoon loxo bi kon dana métti waaye yëpp moom moo ko emale de wallazi mooy buur ba nga xam ne ak xaddara dogal na mu lu ko soob moo ko dogal lu mu soob de fa hadaatam jubal la ci ndogalam nga jëm ci yiw wala xay de moo lay jubal nga dem ci lu baax wala nga dem ci lu bon de wallazi mooy buur ba nga xam ne axraja génne na mu almara sàmm waay de fa jaalu tem def ko gannaaw ba mu nga tëxee noonu wazaan muy aji wow awaa muy aji ñuul kukk baw kong de yàlla nag mooy ki nga xam ne moo leen génneel gàncax gi ngeen di for di ci lekk mu saxal leen ko moo leen ko defal gàncax gu nga ngeen ci lekk mu saxal leen ko muy gàncax goo xam ne bay ngeen ko gàncax yi génn ngeen jël dugub mu des gàncax ay ñaxa ci loolu seen jur gi daal di ci for di ci lekk de mi ne gannaaw nag ba mu leen defalee gàncax googu mu defal leen ko mu nooy nepp mu neexal lekk loolu wa sax nekk meññeen mu rafet mi ne du yàgg rek yàlla bu ko neexee mu def ko mu woo koŋ ñuul kukk ba doo gisee da ngay mel ni lii nekk toolu sax de sa nuqri'uka xal nañ laa jàngal fala tansa ba doo fàtte de illa ma sha allahu ndara du soob ne yàlla de yàlla ne yow yonent bi xal nañ laa jàngal ba doo ko fàtte de ñu jàng bi nga xam comme jàng yi ñuy jàngee ni toog buñ de bëggee daara dem jàng déedéet neneen la koy jàngale de Jibril lay wàccee mu ñëw wax ci moom mu wàccee comme niñ ko nettalee de muy wax yu koo xam ne moo jaar ci moom de yàlla nag garanti na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dinaa la xamal jàngal la te doo fàtte de lu dul lu soob yàlla bàyyi mi ne loolu mooy lan lu dul mu soob yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril bu daan wàccee alxuraan dafay gaawal comme ni ñu ko waxee ba mu waxoon ko demal ko laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jal bul yàkkamti bul Jibril di jàng bàyyi rek nit ñoo lay dajaleel alxuraan Jibril bu jàngee ba pare rek bàyyi yow nga jàng bu Jibril jàngee ba pare rek moom yonent bi dafay jàng bu jàngee rek daal di xam lim jàng yëpp de bu demee nag ba mokkal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jotal ko xeet bi ba pare ba xeet bi yëpp mokkal ko bu ko neexee nag yàlla fàttali ko moo tax léeg-léeg danaan julli taxaw di julli muy julli jàng saar kat saxaaba yi kenn du nangoo gàgganti bu sërmalee ne leen ndax gàggantiwu leen ñu ne ko ñun dañoo tegoon ne ci dangaa nekk ci li nga war a nekk rek mu ne leen déedéet damaa kat di gàgganti leen ma de bàyyi mi ne moo tax mi ne illa ma sha allahu ndara lu soob na yàlla wala ñu ne mooy aay yi nga xam ne dañoo wàcce woon ci moom ba pare ñu folli ko xam nga loolu bu ko takkee bu ko takku lépp amul problème aay yoo xam ne wàccee nañ ko ci moom comme laay jo ash-shaykhu wa shaykhatu in zanaya farjimuha albattata laay jooju mooy li yàlla wax ne ku góor ak ku jigéen buñ njaalooyee dañ leen tey sengow buñ njaaloo dañ leen war a jël doj bañ dee laay ji ci alquran la nekkoon waaye folli nañ laay ji bàyyi fa àtte ba laay jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp laay boo xam ne yàlla wàccee na ko ñi folli laay ji loolu yonent bi xamoon na ko bu ko neexee buñ ko follee nag yonent bi mën na koo fàtte yàlla mën na koo fàttiloo de waaye lépp loo xam ne dañ ko wàccee ci moom nag te jotul bu ko xeet bi loolu sañu cee fàtte benn xaraf de du ci fàtte benn xaraf ndax bu ci fàttee benn xaraf te waroon na koo jotoon loolu xuruj la te yonent yi jomm na ci ñoom xuruj de innahu naka moom buur kawe na yàlla mu dana mu xam aljahra biral ci wax ak ci jëf de lépp loo biral ci wax ak jëf rek yàlla xam na ko de wa maa yaxfa ak la nëbbu na ko de lépp loo nëbbu yàlla xam na ko de wa nuyassiruka def na yombal la lil yusra nga jëm ci shariatu bi de yàlla moo la yombalal shariatu bi ba nga xam ko de fa zakkir waareel ak alquran inna baati ndem jëriñ na azikra waare de maanaam waareel fekk waare gi jëriñ saxal ci waare fekk waare gi jëriñ rek na nga waare de yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de sa yazakkaru xar naa waaru nag
man yaxshaaka ragal na yàlla de waare nag kan lay jëriñ mooy ku ragal yàlla de waaye ku ragul yàlla loo ko waar moom du ko gëm du la dégg de wa yatajannabuha def na bàyyi waare googu ashqa aji texaadi de bàyyi mi ne afala tabdil bi ci fii mi ne duñ ko firi waale de ndax amul ku texee ku gën a texaadi mi ne yàlla lu mu bind mooy texaadi de da ngay texe rek wala nga texaadi de waaye ku gën a texe ak ku gën a texaadi mi ne loolu amul de te mooy alladi mooy ka nga xam ne yasla dana mu sànni ko yasla dana mu xarabe ko an naara safara al kubra yi aji màgg de mi ne képp koo xam ne nag waar nañ ko mu bàyyi waare gëmul waare faalewu ko mi ne ko yàlla neen dana ko sànni safara de te safara yu màgg ya xam nga safaraay àddina bi safara su ndaw rek la yàlla ba mu bindee aadama wàccee ko ci suuf yàlla dafa xam ne aadama mi bu ñëwee foog dana togg te togg mënu ko amee lu dul ci safara mu wax malaaka yi ne leen dem leen ngeen jël benn xoyantaan ci safara ngeen jox ko aadama mu wàcceeg moom bi xoyantaan boobu wàccee rek mu lakk lépp lu mu fekkoon ci àddina de yàlla ne delloo si wàlleen ko ñi delloo si ko ñi lakk ko ñi delloo ko ñi dugal ko ci géej ci juróom-ñaar fukki géej ba tàngoor bi wàññeeku ñu yóbbuwaat ko ba mu ko yóbbee mu lakk lépp la nga fekkoon ñu yóbbuwaat ko ba muy ñetti yoon yàlla nag ne yóbbuwaat leen ko ngeen sànniwaat ko ci géej ñi lakk ko ba juróom-ñaar fukki yoon de bañ ko lakkee bañ ko wàññee degré bi ba nga xam ne wàññeeku na ba mu tuuti yàlla ne xaajaat degré boobu mu yóbbu woon ci àddina xaaj ko juróom-ñaar fukki xaaj benn xaaj bu ndaw benn xoyantaan bu ndaw moom la ko jox de ne ko jëlal boo demee nga togg ci moom la ñuy togg nii bàyyi ni ne kum laal ngay bëgg dee mi ne comme kon loolu mooy sabaroo ndaw yi sabaroo mag bi nag mooy àllaaxira de kon loolu nu mu war a yem de boo mi nee ventilateur wala climatiseur guddi war cee fanaan tàngoor sonal la tàngoor boobu mënu ko amul boo ma la tàngoor safara gii àddina boo ma la tàngoor àllaaxira de ñoom loolu la ñuy am de summa laa yamuutu topp deewuñu fiihaa ca safara de safara nag ñoom duñ fa dee de wala yaxyaa te dunduñ de maanaam dunduñ bu leen di jëriñ dund bu leen di jëriñ amul fa de qad aflaha texe na man tazakka ka sellal na mu de képp koo xam ne sellal na ba laab ci bàkkaar ba gëm yàlla mi ne kooku texe na de wa zakara tam fàttaliku isma rabbi ak turi boromam fa salla tam julli juróom mi ne kooku texe na de bal bàyyi tusiruuna danañu gënal alxayaatu dund ba addunyaa gay aji jege de mi ne nag am na ci yéeféeri ñoom dañoo gënalee addina ci àllaaxira de tànn dundab addina rek fàtte dundab àllaaxira àllaaxira ak lam lamboo ca aljanaab yu mel ni moom xayru moo gën wa abqaata moo gën a des de dund boobu moo gën te dund boobu dafay des de inna daanaka li lee la fi suxufi aji nekk la ci téere ya luulaa yee aji njëkk de suxufi ibrahima téere yonent yàlla ibrahim wa Muusa mi ne lii mu la tuddal nag mag ci téere yonent yàlla ibrahima ne de Abu Zarin dugg na bés ci jàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga toog mu ñëw rek daal di toog doon yonent bi ne ko julli maanaam julli tahiyatul masjid mu julli ñaari ràkk ñëw toog dend ak yonent bi mi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nga ma julli ñaari ràkk lan mooy julli yow yonent bi mi ne ko julli mooy lépp loo xam ne tëral nañ ko ci moo gën ci lépp loo xam ne tëral nañ ko ci àddina di ko jaamoo yàlla julli moo ci gën de mi ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñaati téere la wàccee mi ne ko yàlla wàccee ne téeméeri téere ak ñeenti téere de moom la wàccee ne juróom fukki téere ci aadama fanweeri téere ci Siisa doomu aadama wàccee na fukki téere ci Nuux wàccee na fukki téere ci Ibrahim ak Tawreet ak Injil ak Zabur ak Furqaan de loolu la yàlla wàccee mi ne ko yonent bi lan moo nekk ci téere yonent yàlla Ibrahima yi mi ne ko li fa nekk yépp ay léeb la de ay misaal rek moo fa nekk de bokk na ci la mu waxoon la ca nekk mooy war na ci ku am xelu mu tànn ci bésam ñetti waxtu woo xam ne daf ciy diyaaleeg boromam ak waxtu woo xam ne daf ciy xisaab bakkanam ci lim ci def ci ñaawteef ak waxtu woo xam ne daf ciy wéet di lekk lu dagande ak naan lu dagande mu ne bokk na ca ba tey yoonu ca téere bi yonent yàlla Ibrahima ñett yoo xam ne wax nañ ko de
ñi ne ñett nit ki warta génn dox lu dul ñetti mbir yi rek moo tax mu war a génn mooy lan mooy dem uti xaalis dem di dox loo xam daf koy yokkal wërsëgam pour lu mu war a dundalee njabootam wala jëf joo xam ne daf koy yokku yoolab àllaaxira muy jëf ju baax rek ak timit di bànneexoo lépp loo xam ne yàlla daganal na ko bàyyi yàlla xaraamal de bokk na ci yonent téere yonent yàlla Ibrahima mi ne war na ci ko am xel mu wattu làmminam jublu mbiram mu wattu làmminam waaye tamit ne jublu mbiram de war na ci ko am xel mu xam addinaam ni muy doxee ne jamono ji nii lay doxee mu doxee jamono ji ànd ak moom de waaye si jamono di doxee nii yow ngay doxee jamono joo xam ne paase na ñeent fukki at ci gannaaw nga bëgg doxee jamono te gars yi ñu ngi ci 2022 ba léegi nga bëgg doxee 1938 loolu mënta nekk de moo tax Cheikh Ousmane nee na bi séeri zamani ka sir comme ci jamono ni mu toll rek doxal ànd ak noonu de waaye na nga ko teg ci lu baax nag mi ne ko loolu moo nekk ci téere yonent yàlla Ibrahima yi de mi ne ko lan moo nekk ci téere yonent yàlla Moussa mi ne ko ay waare rek moo fa nekkoon de mooy bokk na ci yéemu nañ maanaam ajibtu li man ayqana fil mawti kayfa yal'ab maanaam yéem nañ moos koo xam ne wóor na ko ne dee dana ñëw muy fode yéem nañ koo xam ne wóor na ko ne xisaab dana ñëw te jëfut diñ koy xisaabee de yéem nañ ci koo xam ne xam na safara tàngaay safara na mel te dawut ko de yéem nañ koo xam ne aljana la fa nekk ci mbooleem bànneex ak teraanga la fa nekk te sàkku ko de yéem nañ koo xam ne gëm ne yàlla mooy dogal muy sonn ci àddina di kër-këri de mi ne yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abu Zarin laaj yonent bi ne ko ndax seen téere bi ndax am na lu nekk seen téere nekkoon téere ndax am na lu nekk suñ téere bi de mi ne ko waaw bu la soobee jàngal bal tuuthiruna alxayata addunya wal axiratu xayrun wa abqa inna hada la fi suhufi lula suhufi Ibrahima wa Musa mu wax moom Abu Zarin ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénk ma yonent bi ne ko maa ngi lay dénk ragalal yàlla na nga ragal yàlla yow Abu Zarin de mi ne ko yonent bi dolli ma mi ne ko alayka bil jihaad yi na nga taxoo jihaad de ndax mooy labbiwu ci sama xeet amul ak labbiwu waaye jihaad mooy labbiwu de jamono ji na nga xam ne jihaad jeex na kanaa mooy jihaad ak sa bakkat di wéetal yàlla de mi ne ko na nga taxoo julli ndax julli leer la ñeel la péncam yàlla de mi ne ko na nga téye sa làmmiñ wii na nga ko téye de ba di ci wax lu baax te bañ cee wax lu bon de mi ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne leen nga yonent bi wax na ko na ngeen xeres yàlla dëgg xeres de mi ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alhamdulillah ñun ñëpp xeres nañ yàlla de mi ne ko déedéet li nga teg xeres yàlla loolu de xeres yàlla de xeres yàlla mooy nga wattu sa bopp bi ak lépp lu mu làmboo de wattu sa ñaari bët yi ba doo ci xool lu xaraam wattu sa lammin ba doo ci wax lu xaraam wattu sa ñaari nopp ba doo ci déglu lu xaraam wattu sa lammin ba doo ci wax lu xaraam de loolu mooy wattu sa bopp bi de mu ne timit ak nga wattu sa biir ak lépp lu mu làmboo de mooy nga wattu biir beeg lim làmboo moo làmboo sa xawra yi moo làmboo sa ñaari loxo yi moo làmboo sa ñaari tànk yi nga fexe sa tànk bu ci dox dem foo xam ne fu xaraam la sa loxo yi nga wattu ko ba nga xam ne doo ci laal lu xaraam sa bëy nga wattu ko ba nga xam ne doo ko tàbbal fu xaraam de loolu yëpp moo làmboo biir bi de loolu nag yonent bi nee na képp koo xam ne na mun a àllaaxira na bàyyi àddina mi ne tamit na wattu dee de yonent bi ne képp ku def lii yow xeres nga yàlla dëgg xeres de yàlla nañu yàlla boole ci ñuy xeres yàlla de bàyyi mi ne saar wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saar wi ak saar wi ñëw muy saar ya passé woon mooy suratul jumaa ak suratul munafiqun ak suratul ala ak suratul Ghaashiya bii di ñëw ñeenti saar yooyu yonent bi ajjuma ñeenti saar yooyu rek la daan jullee de ajjuma mosta jot te julleewul ñeenti saar yi benn mu julli ci ñaari wala ñaari yi rek waaye loolu lay jullee waaye beneen saar wala beneen aay yonent mosu koo jël ajjuma de bàyyi mi ne fóoti mi ne léegi mi ne xeet wi nag ci jamono ji am na ñoo xam ne ñu ngi jël yeneen saar di ko jullee ajjuma mi ne loolu fu ñu ko jëlee moom mi ngi koy laajte fu ñu ko jëlee waaye jëlee wuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ay ajjumaam génnul ñeenti saar yi de mooy suratul jumaa ak suratul munafiquna ak suratul ala ak suratul Ghaashiya de mi ne yonent bi nag ku bëggoon saar wi la
sabbi isma rabbika yonent bi daf kaa bëggoon daf ko daan jàng fukki yoon ak juróom-benn bët bu set yonent bi daf ko daan jàng fukki yoon ak juróom-benn de bàyyi bi ne lim bi nag moom ci yonent bi nam moo xamu ko de suratul Ghaashiyatu saaru bés penc makkiyatun ko jóg makk la sittun juróom-benn la way sunu ñaar fukki aaya def ci kaw de bismillahi sos na sama wàcci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mbooleem mi dem ci àddina arrahimi te aji yërëm mbooleem julli ëllëg ci àllaaxira de alhataaka ndax dikkal na la hadiisul Ghaashiyati solo bés penc ndax dikkal na la de wujuhun ay kanam yow may din bésab keroog xaashiatun aji torox lañ aamilatun aji jëf lañ naasibatun aji sonn lañ de mu ne nag am na ay kanam ca pencam yàlla bu ñëwee yàlla mi ngi tudd kanam rek lu tax muy tudd kanam doomu aadama li gën a cher ci moom ci cëram mooy kanam loo balaa nga koo xam nit teewoon dara bëgg la koo sànni nii rek ngay def sa kanam ngay nëbbu te lii yëpp ci jëmm ji la bokk de mooy bu tuddee kanam rek tudd ne jëmm ji yëpp de am na ñoo xam ne nag mu ne bu ñëwee pencam yàlla seen xar-xaram yi dañuy ñuul kukku de dañuy ñuul kukku de toro waaye dañuy sonn lool ndax yàlla mu ngi leen di liggéeyloo de ceene leen ay calala di leen liggéeyloo di leen yéegi ay taaxi kaw yoo xam ne yooyu yëpp safara ñu ciy yéeg de tasla dem na sànni dem na xarafe leen naaran safara am ki xaamiyatan ngay aji tàng de tusxaa def na nandal leen min aynin ci sam de aaniyatin ngay aji tat laysa lahum de di ñeel leen taamun ñam illa min darein ndere xom-xom de mi ne keroog nag yàlla dana leen dugal ci safara wu tàng ay sewlo yu tàng ñoo cay doode mu ne nag buñ bëggee lekk duñ lekk dara du dul xom-xom moom rek la ñuy lekk mooy garab goo xam ne dafa ànd ak dég dafa ànd ak ay dég garab yooyu la ñuy lekk garab googu dafa bon ba nga xam ne jur gi sax bëggul ko waaye ñoom dañ koy lekk de wala laa yusminu defuñ sóor wala yuxni ti defut doy leen defut jëriñ leen kon wala yuxni defut jëriñ leen min juuxin ci xiif ko de daneen ko lekk bay bëgg dee te duñ suur mu ko de wujuhun ay kanam yow may sin bésab keroog naimatun aji xeewee lañ de raadiyatun aji gërëm lañu li saa yaa ñeel jëf seen de mi ne am na ay kanam nag keroog mi ne kanam yu leer nañ ñi leen de yàlla boole ci ñoom de fii jannatin way nekk leen ci aljana aliyatin ngay aji kawe aljana yu kawe lañ nekk de laa tusmaaw defuñ dégg fiyaa ci aljana laaxiyatun mboosóor duñ ko fa dégg de fiyaa nekk na ci aljana aynun sewnde jaariyatun ngay aji daw de fiyaa nekk na ci aljana sururun ay lal marfuatun yi duñ yëkkati de wa akwaabin ak i gaw wa akwaabun ak i goble mawduatun yedi yuñ tëral de wala yedi yuñ teg ñu ngi leen tegal ay kaas yoo xam ne heure buñ ci bëggee naan rek dañuy xelli rek naan de wana maariqu ak i njegenaay masfuufatun yedi yuñ ragale ay njegenaay yoo xam ne ñu ngi ko ragale boo bëggee tëdd da ngay tëdd boo bëggee toog wéeru da ngay toog wéeru de wa zarabiyun ak i tapi ak i moket wa zarabiyu ak i tapi wala moket masbuubatun yedi yuñ tàllal de yooyu yëpp moom la yàlla defal waa aljana yàlla nañ yàlla boole ci ñoom de afalaa yanzuruna ndax xoolul ilal ibili jëm ci gëlëm kayfa xuliqat naka bindeef ko wa ila samaa'i jëm ci asamaan kayfa rufi'at naka yëkkatee ko de wa ilal jibaali mu xool jëm ci doj yi kayfa nusibat naka sampee ko de wa ilal ardi mu xool jëm ci suuf kayfa sutihat naka tàllaleef ko de yow doomu aadama gannaaw xooloo yàlla gëlëm bi mu bind gëlëm bu yéeme bi bindeef bi mu bind mu tuddee ko gëlëm gannaaw gisoon ni mu yéemee de mbooleem ki xayawaani jur gi yëpp gëlëm moo ci gën a yéeme de gëlëm mën naa toog ñeent fukki fan du naan gëlëm mën naa toog diir bu yàgg te du lekk gëlëm amul lu muy lekk amul lu muy bañ ak lu muy bañ garab yëpp lay lekk bépp garab bu yàlla saxal ci àddina gëlëm da koy lekk de gëlëm moom rek moo mën a doxee Sénégal fii ba màkk gëlëm mën na ko benn nundat mënu ko gëlëm rek moo ko mën de te gëlëm moom rek la yàlla may mën ngaa góor boo ci bëggee éeg nga mu góor ba ci suuf yow nga éeg de gëlëm meewam mi moo gën a bëri fekkee meew rek nga bëgg meewi gëlëm moo gën a bëri de mën ngaa ratt di ratt du jeex de gëlëm su fekkee yàpp nga bëgg mbooleem jur gi yëpp moom moo ci ëpp yàpp de gëlëm daal yàlla def na ci moom loo xam ne defu ko ci fenn de moo tax yàlla ne abalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat waaw du ngeen xool gëlëm ni ma ko bindee de mu ngi nit ki bu waree gëlëmam yàlla yi ko wan yëpp daf koy gis boo waree sa gëlëm nekk ci àll saxra di dox yaa ngi war ci gëlëm bi yàlla mi ngi naan lay xoolal gëlëm bi ni ma ko bindee ak fi mu la mën a yóbbu
boo xoolee gëlëm gi xaatil ci gëlëm ba pare mi la xoolal jëm ci asamaan gi la tiim nag te maa ko bind xoolal ni mel ni ma ko defaree ba mu baax nga xalaat ci loo pare mi la xoolal ci suuf si gëlëm ci taxaw ba mu mën laa war ngay dox xoolal suuf soosu ngay xool boo pare mi la xoolal montagne ni ma ko taxawalee de loolu bu ngeen ko xoolee da ngeen xam ne kii def lii kenn rek la te moom rek lañu war a jaamu de loo teg fa zakkir waareel yow yonent bi innama anta naka yow muzakkirun aji waare nga rek waare rek yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de lasta del yow bi musaytirin ngay aji ak xiisal alayhim ci seen kaw de bu leen xiisal bu leen def dara ñu ne laay doon njëkk jihaad di am moom la ko yàlla wàcce ne bu leen xiisal ci seen kaw yow waare rek waare leen de illaa du fi nekk man tawalla ku dëdd na walis gëm wa kafara tam weddi alquran fa yuadibuhu xam nañ ko fa yuadibuhu def na bugal ko allahu yàlla al azabu bugal lakbar ngay aji màgg de mu ne nag yow waare rek yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne dëdd na walis gëm rek yow sa yoon ne bu ñu bàyyi ko rek ñun yàlla danañ ko bugal de wane lii wane kàttanam inna alayna naka nekk na ci ñun yàlla inna ilayna nekk na ci ñun yàlla iyaabuhum ak delluwaay seen de amul problème def leen lu leen neex da ngeen dellu si man de summa inna alayna topp naka ñun summa inna alayna topp naka nekk na ci ñun xisaabuhum ak xisaab seen de ñun yàlla ñun ñoo leen di xisaab de suratul fajri saaru fajar makkiyatun ka jóg makk la aw madaniyatun iki ka jóg madina salaasuna ñett la ayatan ci kaawteef de ku bëgg yeewi naa la xol bu sedd guy bisimilahi sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahimi kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de wal fajiri gañe na ma fajar bàyyi mi ne fajari gën fajar la ndax fajari bépp bés la am fajari bési tabaski la am fajari bési arafaat la am fajari bési ajjuma la am fajari mooy bés bu njëkk nga xam ne rox yi ñi ngay jugee ko ci hadratul qudsi fa salli salaatil fajri fi awalil asri tatahhar bi maa'il ghaybi in kunta za sirrin wa illa tayammama bi sa'idin aw bi sakhrin wa qaddim imaman kunta anta imamuhu wa salli salaatil fajri fi awalil asri fa hadhihi salatul arifin bi rabbihim in kunta minhum fantahi bil bahri mi ne ndax fajar googu la am de bi shaa'ir bi wax mi ne aarifu ne xam nañ de wala yaalin nga ñu ne ma ci guddi asri yooyu fukk maa ngi gën ci fukki guddi yooyu de mooy bési tabaski mooy fukki fani tabaski yonent bi nee na amul benn bés boo xam ne yàlla gën na ko bëgg mu jëm ci yàlla lu dul bési tabaski de wa shafi nga ñu ne ma tollanti wal watiri nga ñu ne ma tool wala wa shafi nga ñu ne ma ci Adama ak Hawa wala wa shafi gëñ naa ci guddeeg bëccëg wala wa shafi gëñ naa ci àddina ak àllaaxira wala wa shafi gëñ naa ci Muhammad ak Ibrahim wal watiri wala gëñ naa ci Adama de wala witru gëñ naa ci yàlla ndax yàlla mooy witir te dara ñaareelu ko de yàlla mooy witir te bëgg na witru yàlla ku tool la te bëgg lu tool wala layli gëñ na ma guddi ida yasri ba jubloo ak lëndamam wala ba dëddoo ak lëndamam de lim doon gëñ jawaab ji daf ko xasaf ngir ñaaw ak mbiram de wala ngir yërmandeem lim doon gëñ mooy yéeféeri màkk yi dinaa leen buggal de hal fii daalika ndax nekk na ci loolu xasamun ngëñ li di xijri ñeel borom xel bu sell de ndax loolu noonu ñi gëñ ndax war nañ cee gëñ de ci képp koo xam ne am na xel bu sell waaw war nañ cee gëñ de moom ay mbindeefam bu ko neexee mu gëñ ci de alam tara kanaa xamoo yow Muhammad kayfa faala naka def rabbuka borom sa bi aadin ci aad irama de zaatil imaadi ñee borom taxawaayu guddi ya nga xam ne ku nekk ci ñoom dafa guddoon ñeenti téeméeri xasabu de allati ña nga xam ne lam yuxlaq binduut misluha kem seen fil bilaadi ci réew yi de ñooñu nga xam ne ñu mel ni ñoom yàlla bindul leen ci kattan ak ci doole de wa samuuda ak samuuda ya alladina ñi nga xam ne jaabu yetti nañ as-saxra doj yi bil waadi ci xur ya de ak ñi nga xam ne buñ melaan dañ daan buddi doj yi mooy nit yonent yàlla Daawuda de nit yonent yàlla kii ye de Saalih ye de wa firawna ak firawna zil awtaati kay borom daaj ye de
Firawna mi nga xam ne moom itam ku yore woon ay daañ la bu daan mbugal ni dafay takk ñaari tànk yi daañ ñaari tànk yi daañ ñaari loxo yi noonu la leen daan mbugalee de alladina ñi nga xam ne alladina ñi nga xam ne taxaw beew nañ fil bilaadi ci réew yi fa aksaru bëri lañ fiihaa ci suufi alfasaada yàq rek ñoom yàq nañ lu bëri ci suufi de fa sabbata soppta sotti alayhim ci ñoom rabbuka borom sa sawta adabin tey ci buggal de inna rabbaka naka borom sa la bil mirsaadi aji nekk la ci fugg de mooy nit yi aat bu njëkk ga ñu ne bu ñu wax shiddaat moom ku mbër la woon am doole loolu am kattan ci nit yonentu yàlla óot yi la woon óot daf ko doon wax ne ko kaay nga gëm maa ngi lay dëgal aljana de moom mi ne óot moom lu may dëgal naan aljana man kanaa xamul ne mën naa def aljana mu daal di dem benn suuf bu yaatu dem tabax fa aljanaam tabaxee ko ay hurus ak ay or tabax ko mat def fa lépp lu rafet rek mu def ko fa de bés nag mu takk ne dafay dem xooli aljanaam yooyu mu tabax ba mu déparé dem rek ba mu dem bay waaj a àgg benn kilomètre rek aji gaar ko moom gaaram ne kii di dox sama kanam puus leen ko mu ne boo puus damaa soxla ci yow mu ne ko looy soxla ci man buur laa kenn du wax ma mu ne ko damaa wax rek man mii ma la ko mun damaa ñëw ko rey mu ne ko dimbale ma rek ma dem ba xool li ma tabax ba pare nga soog maa rek mu ne ko déedéet fii laa lay rey mu rey ko de loolu ko reyee mu dee de fa amal insaanu daal di yéeféer idaa mabtalaahu dem natt na ko rabbu boromam fa akramu te teral ko wa naamu te xéewale ko fa yaqul dana wa rabbi borom sama akramani teral na ma de mi ne doomu aadama ngoog nag yéeféer ngoog bu ko yàlla teralee jox ko teraanga dafay wax ne yàlla teral na ma de wa amma idaa mabtalaahu dem natt na ko boromam fa qadarahu tam qatal alayhi ci moom risque wërsëgam fa yaqul dana wa rabbi borom sama ne nii wa doy dal na ma de buur ne kallaa déet ak teraanga muy koom kallaa déet ak doy di muy ñàkk kallaa naka topp yàlla mooy teraanga kallaa naka may yàlla mooy doy di kon li yéen wax noonu demewul noonu de ban lu fi nekk laa tukkiri mun a terewlu leen al yetiima jirim yéen terewu leen jirim de maanaam terewlu leen jirim wala taxuduna te defu leen dëgëral ala taamin miskin ci leexal miskin de yéen bi ngeen daan leexal miskin bu ñëwee soxla ci yéen bi ngeen ko jox waaye képp ku bëgg jox miskin pour leexal ko yéen a koy aay de wa taakuluuna te da ngeen lekk aturaasa ndono ak lan lekk la mën ngay aji tadde ko dee jirim yi nga xam ne seen bàyyi deenañ bàyyi leen alal ngeen jël seen alal yi jaxase ko pour mën a lekk seen alal yéen loolu ngeen deme wa tuhibbuuna da ngeen sopp almaala alal hubban ak sopp jamman ngay aji bëri de da ngeen a sopp alal lool bëgg ko loolu moo leen tax ngeen fàtte yàlla yéen yéeféer de kallaa bu leen defati loolu de isa dukkati ndam mokkal na ala suuf dakkan ak mokkal yooyu boo xamee nag yàlla nag mokkal na suuf ak mokkal bàyyi mi ne inna dakkan waaye du ne daf ko taw ki déedéet daf koy mokkal ba mokk mu demaat mokkalaat ko rek dafa wutee moo tax wa jaa'ati dikk rabbuka borom sa wal malaku malaaka yi safan yi way sappe de wa ji'ati dikk yow may sin bésab keroog bi jahannama ci jahannama de yow may sin bésab keroog yatazakkaru dana fàttali ko al insaanu nit de mi ne bés bi na nga xam ne suuf mokk na yàlla mokkal suuf ba mu mokkal ko ba mokk malaaka yëpp wër mi ne keroog boobu doomu aadama dana waaru de wala yatazakkaru dana waaru al insaanu nit de keroog doomu aadama dana waaru dana fàttali ko lim jëfoon de nit ñi ñooy njëkk teew buñ teewee ba wër ba pare lépp luy nit ak jinne daal di ñëw teew buñ teewee yàlla ebal malaaka yi nga xam ne ñoo nekk asamaani benn nit ñi ñëw wër malaaka asamaani ñaareel asamaani ñetteel ba si asamaani juróom-ñaar ñëw wër nit ñi def leen ay nomba nii yàlla ebal malaaka yi nga xam ne ñoo nekk aras ca loolu li aras ñëw benn loolu rek ca aras am na juróom-ñaar fukki junne loolu benn loolu li aras bu ñëwee dafay wër ñëpp malaaka yëpp ñëw daal di wër foofu nag bu leen yàlla waree si leen wax ca laaje in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu laa tanfuduna illa bi sultaan de génn leen su fekkee mën ngeen a génn keroog buñ mën a génn de mi ne keroog boobu nag ci lay yàlla di wax ne ci lay yàlla di mer daal di wax ne tey tudduma rahman tudduma rahim tey muntaqim laa tudd de moom la waykat ba wax ne huwa alladi istajalla alhaqu muntaqiman waaye ilayhi jamiu rusli min kurabi mi ne keroog nag boobu nga xam ne yàlla daf naan tudduma rahman tudduma rahim tey muntaqim laa tudd de daal di wax malaaka yi ne dem leen ngeen jëlal ma jahannama mu ñëw ñi dem jëli jahannama buñ demee ci jahannama ne ko kaay wuy sa borom mu tiit ba dee tiit ba mujj tuuti lool ndax dafa yaakaar ne yàlla daf koy mbugal moom itam de
jahannama ñu ko tëggee juróom-ñaar fukki junne ceen moom lañ ko tëggee du ko indi di ñëw ba ñëwee ba ci mbooloo mi ñi naan waaw mindee mu tuuti mi ñi ceenee ko ceene yi mindee mi lan la yàlla ne jahannama sama jaam yaa ngi nii ñoom ñëpp dama leen a bindoon di leen jox xéewal bu dégg ba cëg suba ngoon ma digal leen samay ndigal waaye samay ndigal topp ci dara xool naa ñëpp seen téere xool naa ko waaye li ma ci gis dara baaxul seen ñëpp baaxul ñëpp jël ma leen nga lakkal ma leen de jahannama ne firi daw pour bëgg boole ñu gëm ak ñu gëmul ñëpp te gars yi nag naan ana pexe man la ñuy jaar ñu ne nañ daw dem ci yonent yàlla Adama ñu dem ci Adama ko gaawal jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëm ak ñu gëmul ñëpp dugal leen biir safara de mi ne leen man lekkoon naa garab bi de sama borom aayoon na bu ma lekk garab lekkoon nag xaw ma ndax yàlla jégal na ma de sama kii Hawa sama jabar sax tey toll ma ko de dem leen seeti keneen de ñu daw dem ci yonent yàlla Nuux ne ko Nuux gaawal jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëmul ñëpp de dugal leen safara de mi ne leen ñaan loolu naan sama nit ñi ñi xalaku de xaw ma ndax loolu yàlla jégal na ma ko am de dem ne tey saam sama doom sax tal moo ko def aca dem leen seeti keneen dem ci yonent yàlla Ibrahima ne ko gaawal jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëm ak ñu gëmul ñëpp dugal leen safara de mu ne leen man naroon naa yetti ndax xaw ma ndax yàlla jégal na ma ko de tey Ismaïl sama doom sax tal moo ko de dem leen ci yonent yàlla Moussa ñi dem ci yonent yàlla Moussa ne ko gaawal jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëm ak ñu gëm ñëpp dugal leen safara de mais leen man rawen naa tib xaw ma ndax yàlla jégal na ma ko de waaw tey Haaruna sama mbokk sax tal moo ko de daw leen ngeen dem seeti keneen de ñi dem ci yonent yàlla Isa ne ko yonent yàlla Isa gaawal jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëm ak ñu gëmul ñëpp dugal leen safara de mu ne leen man defoon naa man sama nit ñi jaam woon na ma ne yàlla laa sama ndey yàlla la xaw ma ndax bàkkaar boobu yàlla jégal na ma ko déet tey Mariam sama ndey sax tal moo ko de daw leen ngeen seeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ki dem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk ñëpp ngay wax nafsi moom ba mu ñëwee gaa yi daw ci moom ne ko Muhammad yonent yàlla Muhammad jahannama mi ngi bëgg boole ñu gëm ak ñu gëmul ñëpp dugal leen biir safara de mi ne jahannama ñëwee na lool daal di ko dóor am dóor na ko xum laata loolu la ko wax de mu daw lu ma juróom-ñaar fukki junne kilomètre taxaw mu dem ci kanam boromam daal di sujjóot de yàlla na ko jugal tey du bésam sujjóot sal toxta tashaffa de laaj rek ñu jox la ko ram rek ñu ramu la moom la ko borom xam-xam ba wax cheikhul islam da huwa allazi istajalla al haqq muntaqiman awa ilayhi jamiu rusli min kurabi feneen mi ne ko fa suttal wara abdal ilahi shafiana li walhamdi fi kafayka a'la wa a'zama li dillika yawi al anbiya'u wa kulluhum yaraka abban li kulli awfa wa arhamade kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de keroog mooy ram mbooleem way njëkk way mujj de mooy maqaamam bi nga xam ne asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan maqaamam boobu keroog la koy taxawee de mbooleem way njëkk way mujj keroog da ngeen sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wa anna lahu fan lay nekkee ñeel leen a zikra waare yaqulu dana wax yaa laytanii ellenti kon man xaddamtu ma jiital li hayaati jëm ci dund sama de waaw yéefee baa ngi wax naan ellenti kon ma jiital dund bu baax ci àllaaxira de fa yow may sin bésab keroog laa yu'adhibu dee ko mbugal azaabahu mbugalam ahadun kenn rek keroog nag yàlla mooy mbugalal boppam de du sant kenn mu mbugalal ko de wala yusiqu déefut jañ wasaaqu jañam nga ahadun kenn de keroog nag ay tënkam du ko jox kenn de moom mooy tënkal nit de keroog yéeféer foofu la yàlla di mucc ak moom de yaa ayyatu an nafsu yow bakkan bi al mutmainatu ngay aji dal irji'i dellu sil ci man ila rabbiki jëm ci borom sa de yow bakkan bu dal bi te mooy bakkanam jullit bi yàlla nga koy wax na ko dellu sil ci man de raadiyatan ngay kuñ gërëm mardiyatan ngay aji gërëm de fa duxuli xarafal ibaadi ci jaam sama fi na nag duggal sama jaam yi baax yi de wa duxuli xarafal jannati aljanna sama de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin yàlla mu ko tàmbali baat fii yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee dox ndox yaar bi yàlla nga ko xam dëgg-dëgg yàlla nañu ko xamal barke alquran yàlla ka ko wasal ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaar barke diine islam barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane barke Maam Alhaji Abdoulaye barke Baye Niass allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulilah ñu ngi gërëm soppi yi fi teew yëpp Cheikh Tidiane ñu ngi teew macha allah waxtu nekk muy ànd ak ñun ak imam Cheikh Mouhamadou Mokhtar Diallo macha allah liggéey ba ngaan ñu toog ànd ak ñun ak suñu rakk Cheikh Souleymane ñu ngi teew ànd ak ñun ak Cheikh Baye Ngenge ak mboolem soppi yi di teew Sirki Fall ñu jugee ñëw
ak mboolem soppe yi yal na yàlla fayante leen Abdoulaye Dramé ak mboolem soppe yal na yàlla fayante yal na yàlla yokk leen ci barke Baye ngeen jéggale ci guddal bi lu tax ñuy guddal mooy gannaaw dimanche la ñu yeewal dañoo bëgg rek nga xam ne balaa dimanche dañu mën a matal loolu rek moo tax waaye du bëgg wax di bëri moo tax dégg waaye dañoo wax comme dimanche bi dafay xat te dafay am ay kilifa yu teew loolu moo tax dimanche duñ firi lu bëri ñaari saar wala ñetti saar yu gàtt leen buñ paree jox ñu war a jox kàddu ñu wax loolu moo tax ñuy njëkkalante heure bi salaamaaleykum wa rahmatullah